أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله اكفني الأقدار يا الله صفي البقاء به لي فيك يا الله الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي mbokk jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yi ñu jël ci nuyoo bi ak ci ziar bi saaxibul fadila cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahullah wa raa ñaanal yàlla gudd fan lool ak wér ba naal yi mu naalal maamam ju baax ji yàlla may ko wér ak kàttan gum ko mën a defe ni mu ko bëgge di ndokkeel jullit yépp ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñu nekk muy weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi di weer yi nga xam ne ci la yàlla wàcce alxuraanul karim ci la it leeratul xadar am cheikhul xadim itam ci la am yu baree bari ba wax na ne sax ci la déyante ak boroomam kon ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax di leen ziar bu baax ci weer woowu yi di ñaan yàlla mu nangul ñu jaamu yàlla yépp yi nga xam ne def nañ ko ci weer wi te wàcce ci àdduna bi jàmm ak xéewal ak wér ba ñépp mën a delluwaat ci seen yitte ci barkeb Cheikhul Xadim tey jii di fukki fan ak benn ci weer wi di wii ci weeru koor waaye daayiratu Muxaddamatul Xidma niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek ba weer wi tàmbalee ba léegi muy bis set ñu indi ay bind yoo xam ne dañ ci fàttali konte di ci jàngataat di ci nafaraat bind yi nga xam ne moom la islaam indi te ñu koy ànd ak ay borom xam-xam yu mag a mag te mboolem di ko tisaare ci jumtukaayu xarala yi ci àdduna bi yépp tey jii ci noonu rek la ñuy indiwaat benn bind boo xam ne bind bu am solo la lool muy ak mbokkoo ci yàlla lan moo koy dëgëral ak ay cëslaayam ak yu mel noonu sukkandikoo ko nag ci ni ko sëriñ bi jàngale moo xam mu wax ko wala mu bind ko wala mu jëf ko muy tomb boo xam ne bu am solo la lool te ñu ci war cee ànd ak mbokk mu baax mi sëriñ Mamour Mbacke Amdi di boroom xam-xam bu mag boo xam ne ci dëkk bi la jànge ba xam li mbooleem doomi soxna di xam ci noonu la génnee ci bitim réew ci réew yu fasantikoo mottali fa am njàngam ba yàlla dogal mu géeju ci xam-xam yu baree bari di ab gëstukat bu mag ci yoonu murit waaye di ab bindkat ndax bind na ci ay fànn yu wuute yu mel ne leen ci jaar-jaari mag ñi bind na tam ci wirdul maxuuf waaye bind na tam ci jaar-jaari Serigne Touba rawatina téeréem bu am solo boobu nga xam ne mi ngi ko tuddee woon rihlati ila Cheikh Ahmad Bamba kon muy gëstukat bu mag di borom xam-xam boo xam ne bu ñu ko joxee tomb bi jox nañ ko ki ñu ko war a jox muy it koo xam ne ku bëgg mbokk la ku mbokk ñor la rawatina nag mbokkoo ci diine danañu ñëwal ci waxtaan wi ci ay tomb yu wuute ci biir muy ak mbokkoo mooy lan buñ ko waxee rawatina nag yan xeet la am rawatina nag mbokk gi ñu tax a jug mu mbokkoo ci wàllu yàlla ndax buñ nee mbokkoo rek ci cosaan lañ ko xamee woon mooy mbokk goo xam ne bokkuk deret la wala yu mel noonu waaye xëy na moom bi muy gën a jëm mooy gi nga xam ne mooy mbokkoo ci wàllu yàlla da loolu am na cislaay loolu ci lislaam ndax suñu borom wax na ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum ñi gëm ñëpp ay mbokk lañ xëy na duñ guddal ci yooyu ci détails yi waaye ci foofu lay gën a jëmee waxtaanam ndax ci islaam it ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gàddaayee xikma biñ njëkk a def wala dogal biñ njëkk a def mooy al muaqaatu bayna al muhaajiriina wal ansaar ndax ku ne xam na ne bokkoo googu jullit yi am lépp lu ñu taxawal rek danañ ko mën a amal ci noonu it kon dana dugg ci loolu bu baax a baax ci li ci lislaam soññee ak yu ni mel dana wax itam ci mbokk googu yi
lan mooy ay cislaayam ak yan moo koy dëgëral ak fan lañ ko mën a fekk ak yu mel noonu ndax islaam da ko fonk ba sunu boroom wax lu baree bare ci ñi nga xam ne dañuy néewal loolu rawatina tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit yi kenn ak gëmam du mat lu dul ne daa def mbokkum jullitam ni mu def boppam wala yu mel noonu kon yooyu yëpp day wane ni islaam lu fonk mbokkoo googu la. léegi nag mbokkoo googu naka la ko sëriñ bi daan jàngalee naka la ko sëriñ bi daan dundalee loolu kon la sëriñ Mame Mor war a waxtaane tey waaye ginnaaw bu ñu xamee mbokkoo googu mooy lan ak lan mooy dëgëral mbokkoo googu dana yellut mu waxaat ci beneen tomb boo xamante ne ci biir lay doon muy lan moo mën a yàq mbokk googu wala lan moo ko mën a néewal doole bu ko defee bu ñu xamee loolu tamit ñu mën koo moytu ba roy ci sëñ bi ba dundal ci li nga xam ne moom la ko lislaam daan soññee bu baax loolu it dana ci ñëw insha allah dana ñëw it tamit ci buñ dundalee loolu yi xam lan moo koy yàq ak yu ni mel yan jeexital la am lan jeexital la mën a am yooyu tamit sëriñ Mame Mor dana ci ñëw kon daal xëy na bu ñu ko digloo mooy ko nopp waxtaan wi dana gën a leer waaye daal lu mat a waxtaane la ndax yàlla suñu borom soññee na ci bu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit soññee na ci bu baax te ginnaaw jullit yëpp ay mbokk lañ naka lañuy dundalee mbokk googu naka lañ koy taxawee naka lañ koy sàmmoo lan moo ko mën a yàq ñu moytu ko yooyu yëpp buñ ko xamee te ku ne comme yàlla moom moo ñu digal ñuy yéwénal diggante mbokk googu di ko baaxal di ko dundal kon yoon la bu baax ñu di ci fàttalante rawatina nag Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daan ko dundal bu baax jàngale ci yu baax a baax léegi nan la ko gisee woon ñen jàngale la ci am loolu incha allah ci bañ a guddal rek moom lañu sëriñ Mame Mor di indil tey kon ñu may ko nopp rek te teewlu ko kon sëriñ Mame Mor bismillah. a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu mbokk yépp ak fépp fu ñu mën a nekk rek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk di leen ziyaare ci barab bu sell bi nga xam ne fi lañu toog di fi waxtaanee muy jumaa Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. nuyoo boobu ak ziyaar boobu nag ñu koy tàmbalee ci Maolana Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu boroom guddal fanam te kàttanal ko te barkeel ay yëngoom yépp di dolli tamit di jottali ay kàddu yu sant bu baax jëmee ko ci daayira bi nga xam ne mooy daayiratu muqaddamatul xidma bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg ci seen loxo lépp lu aju ci jumaa ji ci ñu di ko taxaw te ñu di ko taxawaay boo xam ne mbooleem taalibe sëriñ bi yépp rafetlu nañ ko di leen ci sant di leen ci ñaanal ndax ñoom lañ koy defal. kon cant googu nag ñu ngi koy teg ci loxol suñu nijaay sëriñ Afia mi nga xam ne moo jiite daayira bi muy daayira bu am solo boo xam ne li ñu bàkk wi ñu teg seen kanam rek day jëmmal taxawaay yu am solo yi ñu am te mooy wal tudxilil musliha fii yadi wa fii daari wa sabbitanhu bil haadil wa fii bayitu sëriñ boobu la ñu jël def ko muy bàkku daayira bi muy li nga xam ne moom lañ teg seen kanam loolu rek jëmmal na taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def. kon ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi ñu am ci yii ak yi ko jiitu di ñaan suñu borom kàttanal leen te fay leen. di rafetlu bu baax waxtaan yii ñuy amal ci koor gi nga xam ne sikk amul ci ne rek dafa dugg ci li Cheikhul Khadim doon wax ci weeru koor naan mukarraman bi xirat taati wa sadadi mooy weeru koor dañu koy màggal dañu koy ganale waaye li ñu koy ganale nag mooy ay topp yàlla ak ay jëf yu baax kon lii ci yooyu rek la dugg. di leen ndokkeel bu baax ci anam gii ñu ko amalee ren ndax ku ne xam na ne jamono soppeeku na ba lu bari ni mu daan demee munta ne waaye teewut déggub jamono bu am ci daayira bi ñi ko jiite tax na ñu xool ba nu mu gën a méngoo ñu defee ko ci anam goo xam ne daañu sàmmonteeg li jamono laaj waaye du tey daañu def loo xam ne julli ñi daañu ci mën a jëriñu ak fépp fu ñu mën a ne. xam naa nag jotaay bi dana xaw a feeñ ci wax ji tuuti ndax it dafa am ñaari ci daje. mooy am na ñaari yu sell yu daje ci waxtaan wi bi ci njëkk mooy jamono ji ñu koy def muy weeru koor ndaw ku ndaay bu waxtu bi jotee du tax ñu sawarloo ci wax ji
ñaareel bi it ndax ñoom laa sañ a tudd ñaareel bi tamit mooy fii ñu koy defee jege na lool suñu sëriñ bu baax bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kon barab bi dina am lu mu laaj ci anam gi ñuy waxee loolu du ñàkk dana feeñ ci biir waxtaan wi. tomb bi sëriñ Abdou Lahad junj moom la ñu war a waxtaanee mooy al uxuwatu fillah mbokkoo gi nga xam ne moo dox ci biir jullit ñi muy tomb bu am solo bu daayira bi jël jamono ju ne war nañ ko waxtaanee waaye rawatina jamono yi ñu nekk nga xam ne àdduna bi ak ni mu bindoo léegi li ñuy wax mondialisation bi mu amee nga xam ne ak gëndaloo am na ak xëttaloo ba kenn mënatut a toog rek fa mu wéet di dund cosaanam ak lam xamoon démb ak bërki démb ndax àdduna bi ni mu bindoo saa boo tëjoo jàppoo ne jàppal ne tëjuwaale nga li nga doon daw ci sa biir. kon tomb bi jamono ju ne waxtaane ko jaadu na waaye jamono ji ñu toll nag ci la gën a jaadoo ngir jullit ñi gën a mën a xam li leen lislaam digal ci seen diggante ñu war koo gën a sàmm ndax loolu ndamul lislaam mi ngi ci doolee jullit ñëpp mi ngi ci. ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee it waxtaan wi daañu ko tënk bu gaaw rek ñeenti tomb gën gaa bari wala ñett daañu tàmbale rek wax ci mbokk googu mooy lan ginnaaw yi dañoo wax ñu jàngat ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim kon dina baax ñu wax Cheikhul Khadim buñ ne njàngaleem sëriñ bi lan lañ ci jublu ci anam gi bu loolu jàllee danañu wax ci ay ponk yoo xam ne bu mbokk googu doonoon am mbaar ñu mën ne mooy jën yi nga xam ne moo taw mbaar moom bu loolu jàllee danañu wax ci yoo xam ne it xëy na mbokk googu bu taxawee it yooyu yu mat a wattandiku la ndax bokk na ci yi nga xam ne mën na koo yàq wala mën na ci indi ay jafe-jafe maanaam bu doon mbaar mu taxaw la it ñu mën ne loolu ay max la yoo xam ne mën naa yàq jën yi nga xam ne ñoo taw mbaar moom bu loolu jàllee nag ñu indi ay jeexit yoo xam ne sëriñ bi li mu jàngale ci al uxuwatu fillah muy mbokkoo gi ak li mu ci jëf yan jeexit la am nag ci moom sëriñ bi yan jeexit la amit ci njabootam moom sëriñ bi bu ko defee daal di tëj waxtaan yaakaar naa bu fekkee waxtu xaj na fi kon ci tàmbali rek bu ñuy wax al uxuwatu fillah mooy lan mooy ak mbokkoo ci yàlla wala ak mbokkoo ci pas-pas wala mbokkoo ci diine li mat a njëkk a xam rek mooy ay mbokkoo dafa am ay xeet mën nañoo am lu mat ñetti xeet yu yaatu bi ci njiitu mooy mbokkook doomu aadama gi nga xam ne doomu aadama yépp bokk nañ ci mooy mbokkoo gi nga xam ne rek nit ñëpp ñu ngi jugee ci ku ñuy wax sayyidina Adam ñu jëlee ci moom Hawa muy wàcc nag ba ni ñu agsee ci ñun mbokk googu mbokk doomu aadama la rek moom uxuwa insaaniya la goo xam ne nit ñëpp ñoo ci bokk nit ñëpp rek boo leen delloo ci benn cosaan la ñuy dellu mbokk googu bokkut ak gi ñuy waxtaane mën naa am geneen mbokk it gu ñuy wax mbokku jegeñaale goo xam ne ci wàllu deret lay doon koo xam ne xëy na da ngeen di bokk ci meen wala ngeen bokk ci géño maanaam ci wàllu baay wala ci wàllu waajur wu jigéen mbokk googu it gu am solo la ci lislaam waaye bokkut ak gi ñuy waxtaane am geneen gu leen ñetteel boo xam ne moo gën a yëkkatiku ci biir diine ji te mooy al uxuwa fillah mooy al uxuwa al islamiya mooy mbokk gi nga xam ne moo lëkkale jullit ñi nag nga xam ne ku dugg ci diine ji rek yem na ci ak ñëpp waaye wala yaasu billah képp ku génn ci diine ji it amatu ci dara kon mbokk googu mooy gi ñuy waxtaane tey ñi ngi koy waxtaanee ci biir njàngaleem Cheikhul Khadim bu ñu waxee lay njàngaleem sëriñ bi it dina baax ñu leeral bala ñoo dugg ci waxtaan wi ne njàngaleem sëriñ bi mën nañ ne ci ñeenti barab mën na ko ci wër imma li nga xam ne moom da koo bind wala loo xam ne da koo wax wala loo xam ne da koo jëf wala loo xam ne da cee yar ñi mu àndaloon ñeent yi benn bu ci nekk ay balluwaay la yoo xam ne la cay génne day dugg ci biir njàngaleem sëriñ Tuubaa lu mu wax wala mu jëf ko wala mu yare ci wala mu bind ko mbokkoo gi nag doon lu am solo lool ci biir lislaam ndax Sëñ Abdou Lahad junj na ko sànq suñ borom wax na ci alxuraan ne innamal muminuuna ixwa mooy nit ñi ay mbokk lañ déedéet firiwul loolu sax mooy nit ñi ay mbokk képp lañ ndax innama ci adawaatul xasr la bokk yi nga xam ne day tënk mooy jullit ñi daal innamal muminuuna jullit ñi ixwatun ay mbokk képp lañ ak fuñ mën a nekk jullit ñi ay mbokk lañ kon loolu rek doy na ci ñu xam solo si nga xam ne ak mbokkoo am na ko ci biir lislaam suñ borom tudd na ko ci anam yu bari xamal jullit ñi it ne leen mbokkoo gii mu def ci seen biir xéewal la goo xam ne da leen koo xéewale wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'daan fa allafa bayna xulubikum fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaana mbokkoo googu mu def seen biir ne leen da leen a fekkoon ngeen teqalikoo doon ay jàmbur ñenn ci seen biir sax daa noonoo lislaam ñëw boole leen ngeen nekk ay mbokk mel nañu bokk lépp loolu xéewal la goo xam ne na ngeen ci sant seen borom
kon mbokk googu jullit ñi noonu lañ ko war a gisee ne xéewal la gu leen seen borom gisee gu leen seen borom baaxee ñu war koo sàmm te xam ngeen an ni'matu in shukirat xarrat wa in kufirat farrat xéewal moom bu ñu ko santee rek mu des fi waaye bu ñu ko weddee wala santuñu ko mu wane ginnaaw. bu ñu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it soññee na ba tàyyi ci wax solo si nga xam ne mbokkoo gi am na ko ci biir lislaam. xam ngeen al muslimu axul muslim ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jullit bu ne jullit rek mooy mbokkam. wax sax jullit ñi ni ñu war a mel ci seen biir ba melal leen ne jullit ñi day ni ñu war a mel ci seen biir ci dimbalante ak jàppoo nekk benn day mel ne ab tabax boo fekk mu taxaw birig yi ni ñuy jàppaloo ba nga xam ne dootoo xam bu ci féete néeg bu ci féete ne jullit ñi noonu la ñu war a mel ci seen biir muy al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'da ne jullit ñi kat dañoo war a mel ne rek ay birig ni ñuy jàppaloo noonu la ñu war a dimbalante seen biir mooy ku ne ni nga def sa morom rek ni nga def sa bopp noonu nga def sa morom. wax sax feneen ne ni ñu war a mel ci seenu bëggante ak di bokk naqare ak di bokk tiis yi dafa war a mel ni yaramu doomu aadama mel. ni nga xamee ne nit bu boppam dee metti day mel ni day feeñ ci jëmm jëpp bu loxoom dee metti day feeñ ci jëmm jëpp bu bëñam dee metti day feeñ ci jëmm jëpp te doonte bëñ wi rek ay metti waaye day feeñ ci jëmm jëpp dana tayal dootu sawar dootu bëgg lu bari. ne jullit ñi noonu lañu war a mel ci di bokk seen i bànneex ak seen i naqar masalul muminina fi tawaddudihim wa taraxumihim ka masalil jasadil waxid iza shaka minhu uduwun tadaa lahu saairul jasadi bi sahri wal humma. ne jullit ñi noonu la ñu war a mel kon am na solo lool. yonente bi sallallahu alayhi wasallam dundal na ko ba tey xam ngeen mbokk gii rek mooy gi ñu jàpp ci lislaam. bu ñu ñëwee dañuy fekk ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku mel ne Abu Lahab mbokkama woon ci wàllu deret waaye pas-pas dox na seen diggante. Abu Lahab duggut ci lislaam kon uxuwa gi bokkuñu ko ñoom ñaar day mel ne bokkuñ dara waaye ci même jamono jooju dañuy gis ku mel ne Bilal ibnu Rabah nga xam ne bokkuñu ci wàllu deret waaye bi leen lislaam boole yonent bi def na ko muy mbokkam mel ne mbokk mi ko gën a jege. xam ngeen Salmaanul Farisi Salmaanu minna ak ñu dul ñooñu ñoo xam ne lislaam moo leen boole kon mbokk gi mooy mbokk goo xam ne rek moo dox ci diggante jullit ñi ku dugg ci lislaam kenn ëppleetu ko ci waaye wal iyaazu billah ku ci génn nit amatu ci dara. bëri na loolu ay ngëneel ci dundal ko doy na ci rek li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu ëllëgee yowmal xiyaam suñ boroom kum keralu du am ker naaju dina tàng lool daañu wàcc jant ba mu gën a jege nit ñi daan ne dana am juróom-ñaar ñoo xam ne suñ boroom dana leen keral bu bis ko rëgee daan ne juróom-ñaar ñooñu nag bokk na ci ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante te yàlla rek tax mooy ñaar ñoo xam ne seen mbokkuk lislaam gi moo leen boole moo tax ñu bëggante te yàlla tax. xam ngeen loolu lu kawe kawe la mooy dana mayee kon xéewal ëllëg yawmal xiyaam. wax na ci it ne mbokkoo gi dundal ko dina tax nit ki suñ borom bëgg ko dana mayee bëggale suñ borom te xam ngeen loolu mooy lépp. xam ngeen xissa boobu nit kooku génnoon doon demoon di seeti menn mbokkum jullitam ci beneen dëkk bu sori bi muy dox ba ci yoon yi menn malaaka ñëw ci jëmmi nit dajeeg moom ne ko yow foo jëm mu ne ko man de damaa jëm dëkk sàngam di fa seeti sama menn mbokk. mu ne ko ndax daa am lu ngeen bokk wala loo am ci moom mu ne ko déedéet diine ñu boole rek moo tax ma di ko seeti bëgg gi ma ko bëgg ci yàlla rek laa ko bëgg. mu ne ko sa borom mi ngi lay xamal ne la bëgg gi nga bëgg sa mbokk moomu tax na moom bëgg na la. kon loolu bokk na ci ngëneel yi mu am mbokk gi dundal ko mooy dina tax suñ borom bëgg jaam bi ak yudut yooyu ci ay ngëneel yoo xam ne mbokk gi am na ko. bu ñu ñëwee ci tomb bu njëkk bi nag te mooy mbokk googu nag yan ponk la am yoo xam ne maanaam bu doon mbaar ay poto wala ay jën yoo xam ne ñoo koy téye ba mën a taxaw ba dëgër mënees na cee tudd juróom rek yoo xam ne ci anam gu tënk lay doon goo xam ne yeneen mën naa dugg ci biir. juróomi mbir yoo xam ne benn bu ci nekk daañu ci jaar bu gaaw waaye nag buñ koy jàngat ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee woon sànq dañ koy jàngat ci ni ko sëriñ bi jàngalee moo xam ni mu ko bindee wala ni mu ko dundalee moom sëriñ bi. juróom yooyu bi ci njëkk mooy di bëgg te yàlla tax alxubbu fillah. ñaareel bi mooy jullit bu ne nga yéene ko li nga yéene sa bopp yéene ko aw yiw niyatul xayr. ñetteel bi mooy jëflante bu rafet ak jullit bu ne muy xusnul muamala. ñeenteel bi mooy di dimbalante ak sa mbokkum jullit mu ne ci lu baax. juróomeel bi nag mooy di dundal mbokku jullit gi te wattandiku ci lépp loo xam ne ak parparloo la wala ak boddikonte ci biir mbokk gi. bokk ci genn kuréel warta tax ngay boddiku sa menn mbokkum jullit ci biir diine ji. benn bu ci nekk daañu ci jaar bu gaaw wax lu ci sëriñ bi wax ak lu mu ci jëf.
bu njëkk bi mooy alxubbu fillaahi lillah bëgg te yàlla rek tax. jullit bu ne war naa bëgg mbokkum jullitam te yàlla rek tax ndax xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dafa wax jullit ñu ne leen yéen de na ngeen xam ne du ngeen dugg aljana mukk lu dul ne da ngeen a gëm yàlla te it seen gëm yàlla googu du mën a mat mukk lu dul ne da ngeen a bëggante ci seen biir lan tadxulul jannata xatta tu'minu wa lan tu'minu xatta taxaabbu da ngeen xam ne seen ngëm googu du mat mukk lu dul ne da ngeen a bëggante ci seen biir kon bëggante googu lu munta ñàkk ci biir mbokkoo googu la. sëriñ bi it jàngale na ci lu bari bind na ci lu bari bari bu ñu demee ci jawharun nafis dañuy fekk muy wax wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghi lil kaafira lil kufraani képp ku di jullit na nga ko bëgg koo xam ne na nga ko bëgg ngir lim gëm yàlla waaye képp koo xam ne daa weddi yàlla it na nga ko bañ ngir weddi gi mu weddi suñu borom kon booy bëgg na yàlla rek tax. waxit ne taalibe yépp mi ngi leen di digal ne nañ bëgg mboolem mbindeef yépp nañ leen yéene aw yiw xibba jamia al muminina naawiya xayran lahum takun li xayrin xaawiya jullit ñëpp na nga leen yéene na nga leen bëgg te yéene leen lu baax soo ko defee loolu bokk na ci li nga mën a amee lu baax yow taalibe bi. jéggi foofu sax moom sëriñ ba wax ne bokk na ci jikko yi gën a rafet yu ab jullit mën a jikkoo mooy muy bëgg te yàlla tax wa afdalul xisaali xubbun fil jamil wa afdalul xisaali xubbun fil jalil wa fi rasuli xibbihi niamal xalil ne bokk na ci jikko yi gën a rafet nit ki buy bëgg mu bëgg te yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek tax mooy mu bëgg te diine tax rek kon loolu lu munta ñàkk la ci biir mbokkoo gi. am na feneen fu bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi fu muy tënkaat wax ne ñaari aayaa ngi ni ci alxuraan yoo xam ne jullit ñi ku ko ci bàyyi xel du tala noonoo benn jullit ne mooy inna ak innama man ittaxasa inna wa innama fala yuaadi muslima innama almuminuuna ixwa inna sheytaana lakum aduw ne ñaari aay yi bépp jullit bu ko bàyyi xel du noonoo benn mbokkum jullitam mooy suñ borom wax na ci alxuraan ne inna sheytaana lakum aduw ne yéen jullit ñi kat na ngeen xam ne seytaane seenum noonu la jàppee leen ko noonu nee na kon noonu bi leer na nee na am na feneen fu alxuraan waxit ne innama almuminuuna ixwa mooy jullit ñi ay mbokk dong lañ nee na kon loolu leer na ba bépp jullit bu ko bàyyi xel fu jullit nekk du ko defum noonu waaye faaw dina ko bëgg ndax lislaam tënk na loolu ak yu dul yooyu yoo xam ne sëriñ bi wax na ko ci solo si nga xam ne jullit bu nekk bëgg mbokkum jullitam am na ko bu ñu ñëwee ci moom sëriñ bi lim ci jëf moo gën a yaatu sax lim ci wax dañ koy fekk muy wax naan moom de ci suñ borom lay jàppee ci suñ borom lay bàyyee képp ku gëm suñ borom def na la mbokk képp ku ko weddi sequ leen dara bihi uaadi wa bihi uwaali wa huwa taala al mutaali al waali ne suñu borom daal ci lay jàppe ci lay bàyyee ku ko jàpp ma def la ne sama bokk ku ko wan ginnaaw wan naa la ginnaaw moo tax mu daa wax naan jullit ñëpp góor ñi ak jigéen ñi samay mbokk lañ al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat ne jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi man Cheikhul Xadim ay mbokk laa leen jàppee googu mu leen jàppee woon ay mbokkit jéggi woon na foofu waaye dalaa ñaan suñu borom sax naa ko nag ma defal ba jullit ñëpp ma bëgg leen wa agrina bi xubbi kulli muslimi wa najjina min charri kulli mujrimi na nga ma def ma doon koo xam ne damay bëgg mboolem jullit ñëpp habli dawaaman xubba kulli muslimi bil mustafa wa rawda kulli mujrimi maa ngi lay ñaan ma sax ci nga defal ma sax ci bëgg mboolem jullit ñëpp ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu suñ borom defal nag ko te feeñ na fu bari ci mbindam moom sëriñ bi bu ñu delloo ci mbindam dañuy gis fu ne mu fay ñaanal jullit ñi ba bu ñu màndaxee sax fi mu ñaanalee jullit ñëpp ak fi mu ñaanalee waa këram rek dañuy gis ne fi mu ñaanal jullit ñi moo gën a bari lool gën a fës ci ni muy ñaanalee waa këram lu mel ne xasida jaalibatul maraaxib da ngeen gis waxfir li kulli muminin wa mumina magfiratan li kulli xayrin mudmina waxfir li kulli muslimin wa muslima magfiratan taasimuhum min zalama waxfir li kulli muxsinin wa muxsina magfiratan lahum taxudul xasana maa ngi lay ñaan suñu borom jullit ñëpp na nga leen jéggal seen i bàkkaar jéggal goo xam ne di nga leen ci mayee wépp yiw wu ñu sàkku njéggal goo xam ne di nga leen ci musale ci bépp tooñkat njéggal goo xam ne lépp lu ñuy sàkku ci lu baax àdduna ak àllaaxira di nga leen ko ci defal loolu bawul benn jullit bu dëkk Sénégal ak jullit bu dëkk Chine wala bu dëkk feneen a ci yam sëriñ bi noonu la jàppee woon jullit ñi mooy buy ñaan ñépp lay ñaanal xam ngeen xasida fastajaaba lahum rabbuhum muy xasida gi tàmbale ci farij bi jaahil Mustafa xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ci ñaanal
farij bi jaahil Mustafa an ummatihi yaa muxrijan abdaka za min gummatihi. xam ngeen ci biir xasida gi ci lay wax jamilu awsil li jamii al muslimin wal muslimaati am na rabbil alamin. suñ borom maa ngi lay ñaan julli ñépp góor ak jigéen nga may leen jàmm fuñ mën a ne, nga may leen sécurité. uktub safaan li jamii al muhsinin wal muhsinaati yaa waliyal muminin. gis nga ñaar yooyu la ñaanal jullit ñi mooy al amna wa safaa, sécurité akuk dal mooy tranquillité, maanaam ataamahum min juu'in wa amanahum min xawf. ñaar yi nga xam ne munta ñàkk ngir jullit bi bëgg a dund ak diineem ci anam gi ñu ko bëggee, munta ñàkk yooyu mooy mu am jàmm te am dund gu tey. mu ñaanal ko jullit ñëpp ne ko fépp fu ñu mën a nekk maa ngi lay ñaan nga defal leen loolu. kon yii ma wax ak yudut yooyu yuy leeral la di dëgëral ne jullit ñi di bëggante ci seen biir ab tomb bu munta ñàkk la ngir mbokk googu bu ñu ko bëggee saxal. ñaareel bi ci ponk yi mooy jullit bu ne nga yéene ko yiw bi nga yéene si bopp. xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi ma yuhibbuhu li nafsi. kenn ci yéen du am ngëm gu mat lu dul ne day yéene mbokkum jullitam lim yéene boppam. loolu it bu ñu demee ci sëriñ bi jàngale na ci lu bari. bu ñu demee ci lu mel ne dénkaan loolu mu bindaloon suñu daam Abdurahman Lo tuddee ko Fathul Manaan fi jawaabi Abdurahman mi ngi ko ca wax naan ko yaa ayyuhal muridu ahbib li kulli muminin ma tuhibbuhu li nafsik tadxulil jannata bi gayri xisaab. ne ko maa ngi lay digal jullit bu ne ak fu mu mën a jullitoo na nga ko yéene li nga yéene sa bopp. boo ko defee bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci nga tàbbi aljana ci lu amul benn jafe-jafe bu ëllëgee. looloo tax ba mu daan digal taalibe yépp moom sëriñ bi naan leen kunu muhibbina alxuyuura li jamii xalqi ilaahina almuqaddami albadia. mbooleem mbindee fi suñ borom yépp na ngeen leen yéene aw yiw te na ngeen leen yéene lu baax te yàlla rek tax. daa leen wax sax nag njëriñ li nga xam ne dana juddoo ci képp ku bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. man habba lil axi allazi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabbu. na ngeen xam ne kat yéene sa mbokkum jullit li nga yéene sa bopp bokk na ci li muy maye mooy ngërëmul suñ borom. te ngërëmul suñ borom moo tax nit ñi ne ci kaw suuf moom rek la ñuy sàkku. wax leen ne leen mucc àdduna ak alaxira jullit mënu koo am lu dul ne dafa tënku ci yii mooy yéene lu baax, wax lu baax, def lu baax ak sax ci lu baax. assalaamatu wal aafiyatu fi daarayni tatawalladaani assalaamatu wal aafiyatu fi dunya wal axira tatawalladaani min niyati alxayri wa xawli alxayr wa fi'li alxayr wa mulaazamati alxayr. ne leen ñeent yii képp ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira faaw mu sax ci ñeent yi: yéene lu baax, di wax lu baax, di def lu baax ak sax ci lu baax. xam ngeen tombam yooyu sëriñ bi daan tomb nga xam ne ci mujj gi bi mu demee ba xat dëgg-dëgg la daa jàngale noonu. nee nañ am na bis mu génn dajale mag ñi ne leen ndax xam ngeen luy tul. ñu ne ko waaw xam ne luy tul. mu ne leen mooy lan. am ñu ne tul mooy loo xam ne ku ko am weñ du dugg sa yaram. mu ne leen waaw dama leen doon wutal tul tey bismillah. xëy na am ñu jàpp ne sëñ bi naan bind leen nangam di ko takk wala yooyu. mu tomb ñett tomb ne leen bul def kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul yéene kenn lu bon. ne boo ko defee ku la wax lu bon lii wala mu def la lu bon lii wala mu yéene lu bon lii ci kawam képp lay këpp. ne leen tula ngoog joo xam ne bu ngeen ko takkee du toj mukk, jug dem bàyyi leen fa. loolu mooy loolu yéene nit ñi li nga yéene sa bopp ak ponk bu munta ñàkk la ci biir njullit gi buñ bëggee mu sax. jullit bu ne lim yéene boppam ci yiw ak mucc tey ak ëllëg moom la war a yéene mboolem jullit ñëpp. bu dee moom sëriñ bi it yooyu mooy yim ci digleeg yim ci wax, waaye anam gi mu ci taxawit moo gën a yaatu. xam ngeen buñ demee ci mbindam dañuy gis maan xalbiya yanwil xayra lil xalaayiqi li wajhi baaxin kaana li bilaaxi. sama xol de aw yiw la ëmbal mboolem bindee fi suñu borom yépp te loolu suñu borom mi leen bind rek moo tax ma jàppee leen noonu. am na lu gën a yaatu lu sëriñ bi bind loo xam ne mi ngi ci majmuwa bii suñu laa dajale radiyallahu anhu. wax nag lii kat ki ko bind mi ngi xamal képp ku ko gis ne jéggal na képp ku ko tooñ. te it moom du ñaan yàlla ab tooñkat. te mi ngi xamal mboolem jullit ñi jébbalu ci moom ne mi ngi leen di ñaanal suñu borom jéggal leen. di xamal jullit ñépp nag ne lim yéene taalibeem yii moom la yéene mboolem ñi nga xam ne duñu ay taalibeem. li ya'lam kullu man waqafa ala hadha ar-rasm anna katiba hadhihi al-waraqa afa an kulli man zalama wa annahu la yad'u ala zalim wa annahu yastaghfiru li kulli mu'minin ta'allaqa bihi wa annahu yuhibbu li kulli mu'min lam yata'allaq bihi ma yuhibbu liman ta'allaqu bihi. ne mi ngi xamal ñépp ne taalibeem yii fi moom jébbalu ci moom lim leen yéene moom la yéene jullit yi nga xam ne jébbaluñ ci moom duñu ay taalibeem. kon bu ñuy wax ku jëmmal dëgg-dëgg
mbokkoo googu sëriñ bi da caa dem ci dayoo bu kawe kawe kawe. loolu moo taxoon nit ba buñ demee ci ay ñaanam dañ koy fekk mu daa ñaan suñu borom fu mu toll naa ko ne musal julli ñi te na leen defal jàmm. wasif li gayrihim sheytaana fi abadin wal takfihim kulla man yastu min al bashari. maa ngi lay ñaan nga musal leen ci seytaane musal leen ci képp koo xam ne rek ab tooñkat la. xafizu sun ummata xayri mursali an allazina kafaru bi rusuli. maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga aar xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci képp koo xam ne ab tooñkat la képp koo xam ne day weddi sa yonent yi. daan leen ñaanal sax nag suñu borom defal leen dimbal. awsil li ummati nabii ahmada musalliyan alayhi fi man xumida nasran azizan yashmalul kibaara maa sigaari rullahum mambaara. maa ngi lay ñaan suñu borom xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga defal leen ndimbal loo xam ne da leen di muur ñoom ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen bu mu ba kenn. daa leen ñaanal sax buñ nekkee ci ay jafe-jafe suñu borom xettali leen ci barkab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. shafaatal muxtaari wajjih za zaman li jumlatil ummati waahibal aman. suñu borom yow mi nga xam ne yaay maye jàmm maa ngi lay ñaan nga xettali jullit ñi ci jamono ci metti na ci ñoom jafe na ci ñoom maa ngi lay ñaan nga xettali leen ci barkab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye weesu na sax di leen ñaanal buñ demee ci xasida ak Matlabu Shifaa yi dañuy gis ne sëriñ bi day ñaanal jullit ñi ba yàgg mu mel ne buñ ko mënee waxee noonu ku taxawaayu avocat koo xam ne da leen di layal ci seen kanam borom. wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxizhum bi kusri zambihim. maa ngi lay ñaan jullit ñi nga xettali leen ñeewante leen te yërëm leen. maa ngi lay ñaan yow suñu borom ñii bu leen toppee seen bàkkaar yu bari yi. bay di gudd la ne ko gaañi kat xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi na nga xam ne buñ defee naka sudut noonu buñ wàccee li nga leen digalit ak ndoomu aadama rek moo leen ko yóbbee waaye seen xol yi boo ko xoolee yow rek yaa ci ne yow suñu borom. ëllëg it yaakaaruñ fa kenn ku dul yow kon maa ngi lay ñaan nga jéggal leen te defal leen njéggal te yërëm leen. ne ko yërmande ak njéggal googu ma leen di ñaanal nag boo leen ko joxee du wàññi dara ci sa nguur gi boo leen ko joxutit du yokk dara ci sa nguur gi ndax yow sa nguur gi dafa mat te ñoom ñii nag boo leen ko joxut seen dara du baax kon maa ngi lay ñaan nga jéggal leen te yërëm leen. fala tuwaaxizhum bima la yanxusuk wala humu habil lazi la yanfauk. li nga xam ne boo leen ko joxee du la wàññi dara te boo leen ko joxut ñoom seen dara du baax maa ngi lay ñaan nga jox leen ko muy njéggal ak yërmande. wax ko feneen ne ko suñu borom gaa ñii muy gaa yi waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi amuñu kenn ku dul yow kon gestu leen te yërëm leen. laysa li ummati nabi siwaaka yaa waaxidan aksartali jadwaaka. ne ko gaa ñii de xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi amuñu kenn ku dul yow kon maa ngi lay ñaan nga gestu leen. fonk gi sëriñ bi fonkoon jullit ñi yéene leen aw yiw te daa ko jëfe bu wér feeñ na feneen ci anam yu bari. xam ngeen li ñuy wax daaray kaamil fii ñu toog di waxtaan ak daaray kaamil bi yaakaar naa matut fukki mètre ak juróom. daaray kaamil mbooloo la moo xam ne kaamil bi yàgg na fi laata sëñ bi dem ci géej gi la woon waaye xëy na bi mu jógee ci géej gi la ko gën a nos. ñuy mbooloo moo xam ne dañuy mat ñaar fukki nit ak juróom-ñett bis bu set ñu jàng ñeenti kaamil. loolu jamono yi Cheikhul Khadim la woon ba tey jii ji tàkkusaan jàng nañ ab kaamil fii ci jumaa ñuy toog danañ ko jàng fii am na Njaareem am na Daaru Muxti am na Daaru Xudoos ak yi ma xamut. ñeenti kaamil yooyu bu ci ne sëriñ bi daa waxoon ñi koy jàng ne leen bii de leen ci fas lii da leen waxoon ne leen bi ñu jàng ginnaaw tàkkusaan nañ ci fasal jullit ñëpp suñu borom defal leen jàmm. loolu rek moo tax ñu di ko jàng nga xam ne jamono Cheikhul Khadim ba tey ginnaaw tàkkusaan bu ne ñu jàngu kaamil ñaanal ci jullit ñi ñu am jàmm. loolu yaakaar naa bu ñuy wër ci feneen fu mu am bëriwut fu mu am te loolu sëriñ bi daana ko def te ba fi mu ne nii loolu mi ngi wéy. loolu kon lu fës la. bi sëriñ bi nekkee ci géej gi am na feneen fu mu feeñ ci yéene gi mu yéene jullit ñi yërëm leen am na ñaar ñu ñuy wax sëriñ Lampagne Seck ak sëriñ ma Joob Amar sëriñ ma Joob Aram sëñ Fetto. sëriñ bi nee na bi ma nekkee ci géej gi lii sëñ Mat Lamin Joob nettali na ko ne bi mu nekkee ci géej gi dafa toog bis ba yàgg rek ñu xamal ko ne ko kat ñaar ñooñu tubaab yi dañ leen a génn Sénégal yóbbu nañ leen ñu ngi leen yóbbu woon Luango dañ leen a exilé. sëñ bi nee na ma xam tubaab bi ak niñ doyee waar te bëgguma ñu nattoo leen dara rek loo xam ne dina laal dara ci seen pas-pas ci seen borom. nee na àdduna lëndëm këris ci man ma am lu ma naqari am lu ma tiis ndax yërëm naa leen. nee na mi ngi ma fekk may bind ak xasida ci saase ma soppi ni ma doon waxee fasal la ñaanal leen seen borom
mu yaa xayra gaafirin zunuban makka wa xayra xaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum maa yajiru shakka. suñ borom yow mi nga xam ne yaay jéggale bàkkaar yi yaay tinki jéngi maa ngi lay ñaan jullit ñi nga tinki leen te dimbal leen ba fegal leen lépp loo xam ne mën naa indi sikki sàkka ci pas-pas bi ñu am seen diggante ak yow. loolu lu kawe kawe la yërmande jooju mu am ci ñoom te yërmande ji sax kañ lay gën a yéeme mooy boo bàyyee xel ne moom bi muy def lii jafe-jafe yim ne moo gën a metti fuuf yi ñee ne ndax moom képp la def na ay at ci àll bi dafa am ne nekk fa kenn ñii lu metti metti wéetuñu waaye fàtte na lim nekkoon moom ngir yërëm ñee ba tax mu leen di ñaanal. xam ngeen sëñ Lampagne Seck ginnaaw bi bind na sëriñ bi ab bataaxal di ko ndax nekki ni mañ nekkee foofu sëñ bi am na lu mu ko tontu mi ngi ci majmoo bi ku ci dem dina ko ci fekk waxtu moo xam ne mëneesoon na cee taxaw sax. waaye bokk na ci feeñ gi mu feeñ it ne tukkeem boobu sëriñ bi lim ci nekk lépp dalaa ñaan boromam ne ko lépp lu ma ci jëlee su ma ñibbee naa ko bokk ak jullit ñëpp. ij'al rujuu'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jama'il xalqi niirana. su ma ñibbee lii nay suñu texe ñun ñëpp man mbooleem ko ma fa bokkal nekk ak judut yooyu lii kun bi kun sarmadan wajaal masiri yaza jawfal fara lil wara mislal maxaarini. jawfal fara xam ngeen waxinu arab la as-saydu kulluhu fi jawfil fara mooy li ñu wut lépp rek ne ko sama tukki bii ci gàttal ne ko sama tukki bii maa ngi lay ñaan suñu borom nga sax nga yàgg nga sax ci di ma dimbale ni nga ko baaxoo def waaye saa bu ma ñibbee na nga ko def muy jawfal fara mooy lépp loo xam ne lees di wutile ci lu baax nanga ma ko dajaleel ci sama tukki bi waaye na nga ko def ngir kan ngir jullit ñi ma dëkkal lil wara mbooleem ña fa nekk ñëpp mislal maxaarini na tem-temi it ba mel ne lem mislal maxaarini. loolu bawut benn jullit boo xam ne xam na sëriñ bi daa ko wax it naan ko sama tukki bi saa bu ma ñibbee nañ ci bégal mbooleem jullit ñëpp wa bashir zawil islaami turran bi awbati ila ixwati wal taqdili xablaha al arba. maa ngi lay ñaan sama ñibbi bi saa bu ma àggee nay mbég ci mboolem jullit ñëpp. am na feneen fu mu ko wax sax naan ko ij'al rujuu'i li duyuuri bushra lil muminina bil bashiril bushra. maa ngi lay ñaan sama ñibbi bii daal saa bu ma àggee rek nay mbég ci mboolem jullit ñëpp. xam ngeen loolu suñ borom def na ko suñ Basiir wax na keroog bi sëriñ bi ñibbisee bi mu agsee Dakar mbégte mi jullit ñi am moo tax gis ngeen Cheikh Saadu Abihi nga xam ne ci tarixal qaadiriya la bokk bi sëriñ bi ñëwee bindoon na mel na kuy wax ci turu jullit ñëpp ne ko ne sëriñ bi maa ngi ndokkeel diine jii di lislaam nga xam ne diine ju tumuranke la woon dañ koo xojoon ba munta wax tey bi nga ñibbisee am na ndam siggi na ba yëkkati ay loxoom di bàkku hani an li za diin al gharib allazi gada yatiihu sururan minkum wa iftixaara. maa ngi ndokkeel diine ji nga xam ne tumuranke woon na lool waaye yow Cheikh Ahmadou Bamba tey bi nga ñibbisee ak sa ndam lii diine ji siggiwaat na yëkkatikuwaat na muy la sëriñ bi ñaanoon boromam ne ko lu ma ci jëlee rek naa ko bokk ak jullit ñëpp. kon loolu it lu munta ñàkk ci mbokkoo kii la mooy jullit bu ne nga di ko yéene aw yiw te sëriñ bi jàngal na ci lu yaatu. ñetteelu tomb bi ci munta ñàkk ci mbokkoo gi mooy jëflante bu rafet. bu ñu demee ci Masaalikul Jinaan sëriñ bi jàngal na ci lu bare bari ne jëflante bu rafet boobu nag daa am fu muy feeñ mooy da nga leen fegal aw lor ko ci lépp loo ci man di leen laabiire lu baax di leen digal lu baax di leen tere ab safaan di leen yërëm te jëflante ñoom jëflante bu rafet. wa kuffa anhumul aza wa aatihim xuquqahum wasbir azan min nahwihim ba bay da jeex bay du gudd la xam ngeen. waaye buñ ci jëlee ñaar rek muy lu mel ne laabiire ak jëflante bu rafetal xam ngeen ne laabiire sëriñ bi wax na ci ne laabiire jullit ñi de te yàlla rek tax moo gën di jihaad ak yéefari summa nasihatu li ahlil baari xayrun min al jihaadi fil kuffaari. di laabiire jullit ñi te yàlla rek tax moo ëpp tuyaaba moo gën sax di jihaad ak yéefari. laabiire googu sëriñ bi kenn xamul lim ci def nu mu toll. xam ngeen daayiratul riyaahin dajale na ab téere boo xam ne ëpp na 300 xët yoo xam ne ci ay ndénkaan ak laabiir yu sëriñ bi def rek la. dinaa ci joxe ñaari misaal yoo xam ne damay taamu nag misaal yi muy génn yoon yi mu bañ a doon ñoo xam ne ñi ngi ci biir yoon yi ndax xëy na ñooñ dinañ jege ba mbëpp. ku mel ne Lat Joor Jóob nekkoon jiite woon Kajoor nekkoon xarit suñu waroon desali xam ngeen ak mujjam ni mu ñàkkoon a jubóog ñi mu nekkal. suñu mat Lamin nee na ay bis wala ñaari ay bis laata muy génn àdduna ñëw na ci sëñ bi seeti ko ñëw ñaanloo sëñ bi ne ko dafa bëgg mu ñaanal ko mujj bu rafet. sëñ bi ne ko wax ko moom wax ju gudd la waaye tënk bi rek mooy ne ko yii ngeen di xëccoo yàgg waa Kajoor
soo ko bawoon te ñëw sóobu ci lii ma ne ma garanteel la ne la àdduna ak àllaaxira doo ci am benn jafe-jafe. waaye xëy na bi ñu waxantee Lat Joor xamal ko ne ko yëf yi àgg na ci moom foo xam ne dëpp dootu ko yomb. sëñ bi nangul ko loolu daal ko jox barkeelu jox ko ay dàll ak mbubb bindal ko ay bayit ne ko bu mu génn kër gi te mokkalu ko. bayit yaa nga tàmbale ci yallaahu habli daiman imaani wa xaashi al xalbi madal azmaani mat na juróom benn bayit. Lat Joor nekk ci kër gi ñu boole ko ñaari murit mu yendu fa laataa muy génn mu mokkal ko tegu ci ñaari ay bis génn àdduna. xam ngeen ku mel ne Samba Lawbe mii nekkoon ci Jolof yónnee woon na ci sëriñ bi ne ko daa bëgg sëñ bi dénk ko waaye ndénkaan lam ko dénkit da koo delloo ci mbokku jullit gi rek ndénkaan lu gudd la ci biir ca la koy wax naan ko na nga bàyyi xel ci ne kat nguur gii nga yor tey ak doole ji mi ngi agsi ci say loxo ginnaaw bi ko dee fuqatee ci yeneen loxo wala ñeneen folliku ci nga ci doog a jot ne ko ñaari yoon yooyu nga ci jotee xamal ne faw ci noonu lay génnee ci say loxo faw bis dina ñëw nga folliku wala bis dina ñëw nga faatu mu dem ci yeneen loxo ne ko ginnaaw kon noonu la demee na nga ci liggéeyal yàlla te jëf ci lu baax ba bu ëllëgee mu mën laa jariñ. sëriñ bi naka jekk noonu la ma si def képp ku muy laabiire lim lay laabiire mooy dellu ci yàlla sax ci ndigalu suñu borom yi sàmm li nga xam ne moo ñu fi indi te bañu fi muy sàkku ngërëmul suñu borom. kon loolu ñaari misaal la rek ci ndénkaan wala laabiir yi nga xam ne daana ko def moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. bu dee jëflante bu rafet bi sëriñ bi ñëpp la daan jëflanteel ñi néew doole ñi am doole kilifa ñi dut kilifa waaye mboolem kilifa yi mu jamonoonteel dara rafetal jëmee ci ñoom ba ñi ëpp ci ñoom seere nañ ko wala ñëpp seere nañ ko sax buñ ci xoolee ku mel ne Xaadima Jaxate Kala nga xam ne waajuru sëriñ bi di Sëriñ Mor Anta Sali moom la doon wóoloranteel sëriñ bi jariñu na ci moom sax ci anamu xam-xam ci daal bind mu di ko jubbantil ay bayit ak yooyu sëriñ bi daal rafetal lu bari jëm ci moom. xam ngeen am na ab tool sax bu mu amoon boo xam ne sëriñ bi yabaloon na murid yi ñu dem fa bàyyili ko ko xasida ak mu rabbaw na xam ngeen ci loolu lañ ko defe woon. am na fu muy tàgg sëriñ bi naan minni li ahmada bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayida naasi man jan malazan mafarran mawilan wazaran mawan lahum fi xululil buusi wal baasi ne lii kat maa ngi ko jëmee ci ahmadou bamba mi nga xam ne wan na ginnaaw lépp lu dul yàlla fàtte na nit ñi ba tax suñu borom yëkkati ko mu féete kaw ñëpp ne moom kat di tudd njariñ yi sëñ bi am ci jullit ñi ne wéeruwaay la làquwaay la muccukaay la dellukaay la ci jullit ñi saa bu ñu amee yenn jafe-jafe loolu di fësal bu baax njariñ li nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci jullit ñëpp ndax ki koy seereel lii bokkut ci biir murid yi. xam ngeen ku mel ne Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu ca Tiwaawoon moom mook sëriñ bi am nañu ak mbokk ci maam maaram ñoo bokk maam waaye seen diggante noonu la meloon sëriñ Bachiru nee na daan nañ bindante lu bari ay bataaxal mook sëriñ bi nee na sëñ bi seeti woon na Alaaji Malick ca Njaarne ne bi sëñ bi ba mu fay jóge ci njëlbeen ga la lool ne bi mu fay jóge Alaaji Malick daa war gunge ko lu sore ne daan nañ joxante lu bari sëñ Bachiru tudd ci sax ne fàttaliku naa benn téere bu Alaaji Malick yónnee woon sëñ bi boole ci ñaari bayit hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin ya ayyuha alxubaabu adaama rabbuna lana xabla alwisaal wa kaffana charra allazi aada wasaal. Alaaji Malick bind ci ne radiyallahu anhu ne sëñ bi loolu kat maa la ko yónnee muy addi yu jóge ci man li ma ci sàkku rek mooy lu gën a dëgëral cofeel gi am suñ diggante maag yow ne ko maa ngi ñaan suñ borom buumu cofeel gi am suñ diggante mu dëgëral ko te mu doon loo xam ne day wéy te musal ñu ci képp koo xam ne ab yàqkat la wala ab noonu la. ne na sëriñ bi tontuwaat ko ñaari bayt ne ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa laa wal mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla la nahaabu ne ko yàlla na la suñu borom fay yiw bari yow sama mbokk mii di sama xarit ne ko nag suñu diggante man ak yow neexaay bi ak ratax gi bu ci am mukk sikki sàkk ci ne loolu day wéy te dara du ko yàq ne ko noonu rek la mën a demee it ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu kilifa ci moom la ñuy roy kon jëruñ ñuy xalaat tiit benn yàqkat bu mën a yàq suñu diggante ma ak yow. diggante boobu noonu la meloon sëñ Bachiru nee na benn xeexoo daawut am ci benn ci ñaari njaboot yi lu dul ba ca des dana yónnee ndaw yónnee ay bataaxal seen diggante noonu lañ ko daan dundale. ku mel ne Cheikh Abdoulaye Niass mi nga xam ne mooy waajuru moo njaboote waa Niassène noonu la meloon nag sëñ bi gis ngeen sax téere boobu ko sëriñ bi yónnee woon jox ko addiya muy Tafsirul Jalalayn ba mu digal ab taawam Cheikh Mouhamadul Khalifa mu def ay bayit tagg ci sëriñ bi
mooy yooyu mu koy wax ci biir naan ko huwal jalalaani tafsiran li mansibikum misbaha ilmin ka daw is subhi lammaahi xasida gu gudd la gu muy tàgg sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadul Khalifa di doom ci Cheikh Abdoulaye Niass di wane rek seen diggante ratax goo xam ne amoon na fi donte bokkuñu ay tarixa xam ngeen ku mel ne Cheikh Mouhamadul Amin Sidi Khoya bokk ci at tarixa al xaadiriya noonu la meloon ak sëriñ bi donte xat suñ ma doon selle woon waaye noonu la taqoo woon ak sëriñ bi bataaxal yi ko sëñ bi bind am na ci yoo xam ne da koy wax naan ko muhibbuka fillahi lillah Ahmad ibn Muhammad al Mbakki kii de ki la ko yónnee mooy sa mbokk mi nga xam ne dalaa bëgg te yàlla rek tax am na feneen fu mu koy wax sax naan ko lazil na mutahabbayni fi zaati rabbil alamin yàlla buñ dañ ci di bëggante te yàlla rek tax moom mook sëñ bi amoon nañ lool ko lëre xam ngeen moom mii rakkam sëriñ bi tuddee na ko kenn ci ak njabootam mu soxna Mariama Kunta mi bokk ak Cheikh Mouhamadul Fadil ki ñu ko tuddee rakk la ci sëñ Sidi Xooya mi waaw ku jege woon sëriñ bi la wala réew moom woon ak yu dul yooyu ci yoo xam ne sëriñ bi def na ko buñ génnee réew mi it noonu la meloon ak ñoom buñ demee fee Mauritanie ña fa sëñ bi amoon ak ñoom kóllëre te bokkuñu tariixa l'islam rek lañ bokk kenn xamul nu mu toll ku mel ni Cheikh Mouhamad bin Beddi mënees na ko ci tudd nga xam ne moom kilifa la woon foofa bokk ci at tariixa tijaaniya moom jaxasoo woon ak sëriñ bi loolu xam ngeen sax gis ngeen téere boobu mu joxoon suñu Ibra Joor Amar al mawaahibu ladunniya fekk sëriñ bi da ko doon jëndloo mu dëpp mu dem ba sonn amu ko wër ko ba sonn amu ko bi mu dëppee jaar kër Cheikh Ahmad Ben Beddi ne naa ko nuyu ndax sama xarita mu ne ko foo demee mu ne ko Ndar laa jóge sëñ bee ma yónni woon wax ko ni mu demee nee na ne ko téere bi laa doon waaye amuma ko ci saa si Cheikh Ahmad Ben Beddi jóg dem ci téereem génne ko jox ko ne ko joxal ma ko sëñ bi ne ko àddiyee laa ko jox daan nañ bindante lu bari ay lettre mook sëñ bi moom mi xam ngeen yóbbante woon na sëñ Mamadou Lamine Diop Dagal nee na Cheikh Ahmad Ben Beddi yónnee woon na ci sëriñ bi ne ko na ko nuyul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nee na ñu teg ci diir sëñ bi ne ko Cheikh Ahmad Tidiane yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmad Tidiane yi jot nañ nuyoo bi delloo nañ ko nuyoo ñu ngi koy fay doomam nettali na ne mu Cheikh Mamadou Lamine ne Cheikh Ahmad Ben Beddi ba ni mu fiy jógee dañut ci saa bu xel mi demee ci loolu mu yéemu ngir loolu ni mu ko yéeme te gis nga bokkuñu sax tariixa waaye rafetal gi mu xam ci sëriñ bi ak dëggu gi wér gi ak daraja ju kawe ji moo tax mu wóolu koo def loolu xam ngeen bi mu génnee àdduna nee nañ sëñ bi dafa xëy fajar suba teel woo ñenn ci njaboot gi jox leenu xasida ne leen Cheikh Ahmad Ben Beddi génn àdduna teg ci ay wax yu doy waar kenn jaale si kenn tàgge sa bokk ko de ne leen dem leen fekk ji denc ba Cheikh Mouhamadou Lamine moomu nettali na ne defuñ lu dul ci guddi gi la fi Cheikh Ahmad Ben Beddi jógee dañoo xëy rek ndawi sëñ bi agsi yëgalaguñ kenn faatu gi sax ndawi sëñ bi agsi indaale xasida gi muy xasida googu tàmbulee ci laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina ahmadu yaxruju li ahmada indallahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju ba mu jeex xasida gu gudd la koo xam ne da cay wax may yoo xam ne Cheikh Ahmad Ben Beddi am na ko ak daraja ju kawe joo xam ne am na ko loolu lépp waa kër Cheikh Sidiya Baba xaju fi bu ñu ko doon waxtaanee seen diggante ak sëñ bi ni mu rafetee woon ni ba ni sëñ bi ñibbi seen njaareem di rafetal ci ñoom di leen jox ay may yu bare bari di rafetal seen diggante bi ratax doon lu am solo kon yooyu yëpp di wane tomb bii am solo goo xam ne am na ko muy rafetal diggante biir jullit ñi kon loolu lu munta ñàkk la ci mbokkoo gi bu ñu bëggee mu sax ñeenteel bi mooy at taawunu ala al birri wa taqwa mooy ñuy dimbalante ci lépp loo xam ne lu baax la loolu it lu munta ñàkk ci biir mbokkoo gi la xam ngeen sëriñ baa ngi wax naan wa xaalisil muumina bi taawuni amma ala al aza fala tuawini jullit bu ne na ngay jaxasoog moom ci di dimbalante ak moom ci lu yàlla gërëm waaye lépp loo xam naka su dul noonu la nag bu ci dimbalante kenn noonu mu ko laa waxee it moom sëriñ bi noonu la ko daa def laataa ma ko daa def sax daan na ñaan suñu borom ne ko nag ma def may ndimbal ci jullit ñëpp naa nekk ndimbal ci ñoom wa bi yanfa dunya wa uxra iyaali munxizan kulla saailin wa madini maa ngi lay ñaan nga jariñ sama ñoñ ci man àdduna ak àlaxira nag ma def ma loon koo xam ne da ngay xettilee ci man képp kuy bor sonal wala képp ku bëri ay jafe-jafe àdduna munxizan kulla saailin wa madini wal tubashir bi yal yataama dawaama ansihim bi abaahum kulla xiini maa ngi lay ñaan ba ci jirim yi sax na nga def ci man na nga leen bëggal ci man naa doon mbég ci ñoom naa doon dimbal ci ñoom ba sax
naqar ak tiis wi ñu yëgoon wi ñuy yëg bu ñàkkee seen waajur nang leen ko fàtteloo ci man ansihim bi abaahum kulla xiini bi mu ko ñaanee boromam bi defal na ko noonu ndax lim fi nekk lépp fu jullit ñi masee am ay jafe-jafe seen xel day dem ci moom. xam ngeen 1918 peste boobu fi amoon bu méttee boo xam ne jaaxaloon na ñëpp waa Mauritanie yónnee woon nañ ci sëriñ bi Cheikh Sidiya Baba defu xasida gu gudd zaron xawaafili baabuhu masduudu illa bi ndaqdin kulluhu manquudu xasida gu gudd yónnee ko sëriñ bi ñu ñëw ñenn ci njabootam bokk ci ñu fekk sëriñ bi njaareem boobu daal yi fi métti na Mauritanie nit ñi sonn nañ mooy peste bu métti boobu fi amoon rek biñ ñëwee nee nañ sëñ bi ni mu ci jëfee sax dafa yéemoon lool waa kër gi ndax sëñ bi gaalu xaalis lañ jox ak gaal ba mu fees dal la xaalis ne leen bu ngeen demee ngeen jox ko Cheikh Sidiya ne ko jamono metti na waaye nag na ko séddale waa réew ma rek ñu xool nuñ ci dimbali ko gaal googu noonu ba fi mu ne nii nee nañ mi ngi ci loxo yi waa kër Cheikh Sidiya ba léegi gaal gi mi ngi tee sëñ bi da ko diwoon ba fees dal ak xaalis loolu di wane ne naka jekk sëñ bi ndimbal li muy taxawu jullit ñi saa bu ko laajee te boobu mi ngi fii Sénégal ñoom ñoo nga ci Mauritanie te ñi ñu yónnee di ko wax sax ci tarixal xaadir yi lañ bokk waaye teewut sàmm njullit gi rek ak gëm ne jullit bu ne daa war a dimbale mbokkum jullitam moo tax mu def noonu. loolu niroo na lool ak taxawaay yu am solo yii sëñ Muntaxa am fan yi xam ngeen ci tawat ji bi mu fi yëngutoog léegi ci taxawaay yu am solo yu mu ci am ci génn alal ju bari def ci yëkkati kàddoom wax ne ñépp luñ mën ci dimbaleen nañ ko def dolli ci it wax na ñëpp nañu tënku ci li nga xam ne docteur yi ñu ngi koy wax ba pare jiitu ci moom it ñëpp gis nañ ko mu ñëw ci jumaa ji gel yi ñuy utiliser mu jël ko def ci loxoom. loolu di ab bind bu am solo boo xam ne bi mu ko defee kenn amatul sikki sàkka ci naan tawat ji am na ak amut buntu boobu moom Sëñ Muntaxa moo ko tëjal nit ñi. kon taxawaay yu am solo yii nga xam ne jamono Sëñ Modou Moustapha ba fi mu ne nii ku fi mas a jaar ci njabootu sëriñ bi la tolloog sa jamono rek def nga ca lu kawe njort loolu it dañ ko donnoo rek ci sëriñ bi. xam ngeen sëñ bi noonu la mas a nekk naka jekk ab delluwaay ci jullit ñëpp bu ñu amee ay jafe-jafe gis ngeen peste boobu fi amoon it jamono ji nga xam ne mi ngi njaareem te bayit sëñ bay jaxate yoo xam ngeen tasaaroo na lool yónnee ko bayit sëñ boo ko dara mu ñëwaat bayit yooyu tàmbalee ci ndegam gaaya daa bay laxal seekaañ ku xam gaaya dul bay fu ñu lekk kon bayit gudd la bam naan ko ne yow doomi nit dootu mel nii nga mel te gëm naa ne wax ji sore naa ki fen waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jeex tinul ñëpp yow boo tinoo yàlla tin bu ab sàmm ne cell jur gépp jeex bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon di wéy nee nañ day wax ba yàgg sëñ fekk daa bàyyi ba sëñ bi julli ba génn rek mu irtijaal bay di ko jàng waaye day wax ba yàgg sëñ bi yëkkati loxoom bu tedd bi ne ko Babacar doy na sëñ bay na teg waaye loola moom foofa la yam ci doy na am jooja ginnaaw bi woon na leen ab jotaay nag xamal leen ne leen dafa am yoo xam ne suñu borom moo tax mu nekk suñu borom faaw ñu nangu na ci loxoom la ne te mooy def ak dindi. xam ngeen ñenn ci waa daaray kaamil jiwoon ci biir këram peste bi laaloon na leen ba yëfi metti ci nit ñi jaaxal leen sëñ bi romb leen ci ëtt bi ñu toog mu ne leen da ngeen a foog ne xejjub yàlla mooy koo xam ne lu ko neex yàlla def ne leen xejjub yàlla dëgg mooy koo xam ne lu yàlla def mu neex ko ne leen te moom foofu la ne. ñoom ñépp delloo si leen ci tawxiid ñu xam ne yëf yi ci loxol suñ borom la ne mu baleen fa dugg ci biir ñu teg ci diir mu génnaat ne leen suñ borom mi ko fi indi woon xamal na ma ne ma jëlee na ko fi. yooyu li ci sëñ bi def lu dul jeex la ci xettali jullit ñi ci anam gu ñuy teg bët ak anam goo xam ne deesu ko teg bët. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. xam ngeen sëriñ bi daan na dimbali ñu gis ngeen Cheikh Youssouf Nabahaani nekkoon fële ci Liban moom mësta gisee ak sëriñ bi sax ci atum 1922 bi sëriñ bi di yóbbu ñenn ci taalibe Mutanim yooyu xaaj yoon yooyu ñu aji Makka yónnee woon na ko xaalis alal ju bari ndeke booba sëriñ bi dafa yëg ne Cheikh Youssouf Nabahaani daa ne ci ay jafe-jafe mu yónnee ko xaalis bu bari moo tax ba mu àggee mu bëgg ca lool ba yónnee sëriñ bi sax ay bayit yooyu xam ngeen ci xasida gu gudd la ci bayit ci la nekk inna mra'an faatahul muxtaaru min mudari wa faatahu xaadimul muxtaari maxbuuna képp koo xam ne kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëcc na ko liggéeykatam bii ne ci njaareem rëcc ko na xam ne kooku day lu rëy rëcc na ko nax nañ ko ak judud yooyu yoo xam ne sëñ bi def na ko ci daa ko dimbalee jullit ñi xam ngeen waa Madinal Munawwara bi ñu amee jafe-jafe ñëwoon nañ ci sëriñ bi ngir mu tinu leen ñaanal leen seen borom mu jox leen xasida googu
gu gudd googu ahlal madinati minni sarmadan lakumu azka salaamin yutibul qalba wal jasada banaan leen la ziltumu dahra fi safin wa tawsiatin yakfikumullahu lil jannati man anada fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu wa kawnikum xawlahu fal taxmadu samada tënkal leen ne leen daal maa ngi leen di ñaanal maa ngi leen di ñaanal xéewal na ngeen sant seen borom ci dëkk gi ngeen dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen ko sant ci loolu te na ngeen rafet jot te yàlla bu leen dañ ci di am jàmm boobu ay jafe-jafe yu métti lañ nekkoon ñu jóge ca Madina Munawwar ñëw fii xam ngeen atum 1926 bi ñuy bëgg a dévaluer xaalis bii nga xam ne ay jafe-jafe la naroon doon bu ñu ko dévaluer woon dana métti ci France waaye ci waa Sénégal gii lay gën a métti moom ndax booba xaalis bii la ñuy utiliser te français leen yilif te seen doole damay wut noonu biñ ñëwee wax ko sëriñ bi ba mu xam loolu dafa njëkkati 500,000 francs joxe ci jamono jooju dimbulee ko ngir xaalis bi mën a jugaat ba waa réew mi moom jullit ñeeg ñi fi ne jafe-jafe yooyu duñ ko yëg loolu it lu am solo loo xam ne mat nay fësal bañ xam ne sëñ bi naka jekk bët boobu la mas di xool mbindeef yi mooy yërmande suñ borom ji yaatu ci juróomeel bi nga xam ne moo ci mujj ci ponk yi mooy nag ñuy wattandiku ñuy jàpp mbokkoo gi tey wattandiku lépp loo xam ne ak boddi konte la wala ak parparloo ci biir jullit gi loolu sëriñ bi da ko daan tere ñëpp moo tax da daan tere taalibe mi ne leen képp koo xam ne mi ngi wax laa ilaha illallah na ngeen fexe ba bu leen ko noonu wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah na ngeen ko jàppee mbokk te bu leen ko noonu moom it daa ñaanal jullit ñëpp xéewal yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii al wara yaa haadiyan rada yow mi nga xam ne yaay borom nguur gu kawe gi yow mi nga xam ne weesu nga fooy fayantoo maa ngi lay ñaan nga yërëm mbindeef yëpp muy rahmaani ak rahim yërëm leen fii ci àdduna ñoom ñëpp yërëm jullit ñi bu ëllëgee ci àllaaxira xam ngeen loolu mi ngi ci xasida rahmaani rahim di rabbi bi maa yasrahu buñ dikkee ci biir tere parparloo googu it xam ngeen ci biir lislaam dafa am ay ngiri fiq ngirum imam malik imam shafii imam xanafi imam xanbali sëriñ bi ngir yooyu faaw nga tànn ci benn sëriñ bi ngirum imam malik la tànnoon ci lu leer ba pare ne waa këram gépp maa ngi leen di digal ngeen sax ci ngirum imam malik amartukum jamian bil mazhabil maliki ak aleykum bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara da ngeen ci jàpp bu wér ci ngirum imam malik waaye loolu lépp teewul dadaa saxal ne ñeenti ngir yi ñu fi xam yépp yu wér la a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xanbali samay njiit ci fiq mooy ñeent ñi imam malik imam shafii imam xanafi imam xanbali déggin woowu nag bu ko jullit ñëpp amoon ci jamono ji lu bari dina woyof fi ne bari na jafe-jafe yu am ak réeroo yu am ci biir diine ji yoo xam ne yii rek moo ko indi maanaam wutee ay delluwaay yu am ci diine ji ba ku ne ñenn ñi xaabaabal ba jàpp ne ku nekkul ci li nga nekk wérut te loolu nag bokkut ak li ñu jàngal ci diine ñun ñëpp mën nañoo bokk nekk ci dëgg loolu sëriñ bi daana ko jàngale bu ñu ñëwee ci tarixa yii wuute tarixa sëriñ bi lu leer la ci jàngale woon ci ne parparloo waru cee am ne wird yëpp ñi ngi jëmee murit bi ca suñ borom saa bu ci saxee ci anam gi mu ci war a saxee daal di xool tarixa yi fi gënoon a tasaaroo ci réew mi mu tudd ñaar yi fi gën a siiw muy tarixa tijaaniya ak tarixa xaadiriya ne moo xam da ngaa wax ci tarixa xaadiriya wala tarixa tijaaniya wala beneen tarixa bu dul yooyu wird yëpp mi ngi jóge ci suñu borom te bu ci taalibe bi jàpp ci lu wér dana ko àggale ci suñu borom kon loolu may wane ne ñun ñëpp même buñ bokkut ay tarixa ñi ngi ci yoon wi déggin woowu nag moo war a am ci biir jullit ñëpp suñ bi wax na ko ci masaalikul jinaan fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad atijani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi ñoom ñëpp ci lu wér lañ ne sëriñ sépp ci lu wér lañ ne fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaysuma jala bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad ne ñoom ñëpp kat ñoo bokk luñ daa woote mooy tege ci njub jëmin nit ñi ci suñ borom kon bu ci xeeb kenn bu ci wedd kenn kuy sab sëriñ jàpp ko te sax ci lim la digal te keneen ku ne nga bàyyee ko akub sëriñam sëriñ bi loolu la digal waa këram buñ ko defee mooy lim leen digal te it yaakaar naa ne murid yëpp ci loolu la ñu war a nekk bu dee mag ñi mu fekkoon ci biir réew mi it ñu daa xeexal lislaam sëriñ bi dafa ñëw nangul leen ku mel ne Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu seere yu rafet la ko daan seereel xam ngeen ci masaalikul jinaan gëm taalifee ci Mbàkke sëñ Mbàkke Buso nee na sëñ bi nee na ko li tax mu daa ko taalifee foofu mooy Cheikh Omar Fouti fa la dajale woon mag ñi ca garab googu ne ko it
bokk na ci yi tax mu gën a fonk dëkk boobu mooy Cheikh Amadou Fouti yi ñëwoon na fa ba tudd ak ñëwam moom sëriñ bi laataa sëriñ bi gane àdduna na leen am na ku fi bëgg a ñëw kuy bëgg a gane àdduna ci yéen koo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay tibbe te moom ñeenti koñ yëpp daañu tibbisee ci moom daañu jëriñoo si moom gis ngeen ci masa ci jawharun nafis fi ko sëriñ bi tudd wa kaana sha'nuhu ka xawli umara man bi tuqaa wal ilmi qad ta'azzara ne Cheikh Omar Fouti bi nga xam ne ragal yàlla ak xam-xam la feese woon dell wax nañ ne sax sëñ bi ca wër gu njëkk ga laataa muy sos yoon demoon na ci kër sëñ Maxtaar Penda Si mu jox ko téere rimaax xam ngeen téere bu Cheikh Omar Fouti bin la rimaaxu xisbir rahim fi nuxuuri xisbir rajim nee nañ sëñ bi bind ca jàng ko wala bind ca fegg wa man sarrahu nayla asrarin isa nazara fala yufaariq rimaaxa cheikhina omara wax ne képp ku bëgg a jariñu wér na taqoog téereb Cheikh Omar Fouti bi ak yu dul yooyu yoo xam ne day wane sëriñ bi ni mu daa teree ak parparloo ci biir diina ji daa wax it ne fépp fu ngeen dégg nit ku baax bu ngeen ko mënee ziyaare na ngeen ko siyaare bu ngeen ko mënee liggéeyal na ngeen ko liggéeyal wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimuhumu lillahi jalla kulla xiin jéggi na foofu sax moom sëriñ bi wax taalibe yëpp ne leen fépp fu ngeen fekk ak ñaan wala wird boo xam ne ci nit ku baax la jóge bu ngeen ko mënee jëfandikoo digal naa leen ngeen jëfandikoo ko amma ahzabul aqtaabi wa da'awaatu saalihin fa azintu lakum jami'an fil amali bi kulli ma tayassara lakum minha haysu wajadtumuhu ñaan yii di jóge ci nit ñu baax ñi fépp fu ngeen ko fekk may naa leen ngeen jëfee ko fu ngeen ko mën a fekk lu ngeen ca mën na ngeen ko jël loolu ku xam ne loolu jafe na ñu gis sëriñ bu koy wax ay taalibeem te loolu lépp sëriñ bi sàmm gum sàmm mbokk ak lislaam gi moo tax mu di ko wax waaye bu ñu ñëwee ci sëñ Basiru it mi ngi ñuy xamal ne kër sëriñ bi ab carrefour la woon wala fu ñëpp daa dajal maanaam ñi am tarixa ñi amul tarixa ñi bokk ci xaadir yaag chazili yaag tijaan yaag ñëpp la fa daan dajal sëñ Basiru da ciy jéggi ba wax ci lu xorom mu ne fàttaliku naa ba tàyyi suñ bokk tijaan yi dëkk Sénégal ñëw fa sëñ bi lalal leen ne nañ leen may ñu wasifa ne fàttaliku naa ba tàyyi tijaan yi suñ bokk tijaan yi di defee seen wasifa yi ci biir kër sëriñ bi loolu mi ngi ci mënoon baax xadim di wane lool gisin wu kawe wu sëriñ bi am ci biir diine lislaam ji moom yoru tarixaam yori taalibeem ak lépp di am yeneen di leen xajoo ci biiram ñuy wasifa ci seen biir kër loolu lu mat a delloo si la te lu mat a royee sëriñ bi la kon juróom yooyu yaakaar naa mën nañu tënk ndax waxtu bi mi ngi sori juróom yooyu mooy yi nga xam ne yu munta ñàkk la ci biir mbokkoo googu maanaam mbokkoo gi bu doon am mbaar mën nañu juróom yooyu ay jën la yu koy téye mooy bëgg te yàlla tax yéene nit ku ne lu baax jullit bu ne nga yéene ko lu baax jëflante bu rafet di dimbalante ci lépp lu dagan ak wattandiku lépp loo xam ne par loola wala ak boddikonte ci biir diini ji beneen tomb bi ci topp mooy yoo xam ne nag bu fekkoon mbokkoo gi am mbaar la mën nañ ne ñoom ay max lañ ay max yoo xam ne mën nañoo yàq jën yi bi ci njëkk mooy di wuññi sa awray mbokkum jullit loolu lislaam da koo tere sëriñ bi terewaat ko bu baax wax ne am na fu muy di wax ne képp ci yéen ku gis ay bi kenn ci moroomam na fas yéene ci xolam ne lii de ba àddunay tukki du feeñee ci man mukk man raa minkum fi aqihi ayban falyanwi alla yazhara zalika al aybu bi sababihi awdu na fexe ba na fas ci xolam ne jiirub dundam lii du feeñee ci moom loolu nag lu mat a bàyyi xel la surtout jamono ji ñu toll ak réseaux sociaux ak téléphones yi bëri na lool yu ñuy tasaare yoo xam ne ay mbir la yoo xam ne day laal ci dund nit ñi di leen indil ay jafe-jafe loolu bu ñu delloosee li ñu sëriñ bi digal ci mbokkook jullit gi li nga xam ne da koy bañ muy wuññi ay bi moroom ay bi sa moroom jullit daañu ko wattandiko bu baax a baax ñàkk yërmande ci jullit ñi it loolu baaxut ci biir mbokk gi sëriñ bi mi ngi digle feneen ne maa ngi leen di digal na ngeen sax ci di jullit ñëpp ngeen yërëm leen di leen xool batub yërmande ba ci sax ñi nga xam ne dañoo jàdd yoon daan ne kat waalam bi anna shafaqata ala al aasi afdalu min ad-du'a alayhi ki nga xam ne dafa jàdd yoonu suñu borom yërëm ko
moo gën di ko ñaan yàlla. kon képp ku ngeen gis ba ci jullit boo xam ne daa xaw a sàggan sax na ngeen ko xool bëtub yërmande te lu ngeen mën ci laabiire ko ngeen def ko. wax na feneen ci tere lépp loo xam ne it soxor la ak kiñaan, loolu ci yàq mbokk gi la bokk, soxor ak kiñaan. wala taxsud ahadan min al muminin fa inna al xasuuda la yasuud, bul iñaane kenn ci jullit ñi ndax ku iñaankat du am mukk la bëgg, du féete kenn kaw. ñeenteel bi ci yi nga xam ne day yàq mbokk gi it mooy xeeb ab jullit, rawatina di ko xeeb ngir situation bu mu am, maanaam nit ki ak néew dooleem wala ñàkk xaalisam wala ñàkk alalam wërta tax ñu xeeb benn jullit. buñ demee ci Masaalikul Jinaan sëñ baa ngi ñu jàngal ne mën ngaa romb nit mu doon ko xeebu ciy bët fekk ku bëri daraja la ci suñ borom. safaan biit dina am nit koo xam ne nit ñi yëkkati nañ ko lool fekk demeewul noonu ci suñ borom nag. fa rubba zi taxaddudin xadim tala nuuran wa sirran min ilahin qad ala wa rubba abdin qad ala inda al uyun ka annahu xutbu raxa xaysu yabin wa siituhu ntashara fi l buldaani wa huwa kal xirdi lada rahmaani. nekkat mën ngaa gis koo xam ne nit ñi daañu ko xeeb lool ngir ak ñàkkam wala yooyu, yow bu ko xeeb. jullit ñëpp kon rafetal njott ci ñoom te xam ne li jullit di gënee moroomam du loo xam ne boo ko ne jàkk mu feeñ ci mbubbam waaye ca biiram lay ne. loolu it yu mat di sàmm la ci biir mbokk gi ñu nekk. di xeebaate it sëriñ bi da koy bañ. gis ngeen bi muy jógee Jolof dem Njaaréem wax nañ ne am na kum dajal kooku dafa dajeek ñoom. xam ngeen sëñ bi muy jógee ceen Jolof jaar na ni jaar kàddu balloo ji def nii jaar ci sëñ Daam Abdourahmane Lo doog a wéy dem Njaaréem. waa ji dajeek ñoom nuyu leen ne leen ndax amut ku ngeen fi dajal léegi ku gàtt te ñuul. déedéet dañ leen ndax amut ku ngeen fi dajal léegi ci yoon wi. am kenn ci ñi àndoon ak sëñ bi ku nekkoon ndax dafa gàtt te ñuul. waa ji nag waaw nee na sëñ bi daal di fettasu kooko ci saasi ne ko nii ngeen di melalee seen mbokkum jullit ne ko dëppal nga waaxu ji ba dab ko ba gis ko jéggalu ko baabul ma topp. dëppal nga waaxu ba dab ki nga wax loolu nga baalu ko ak baabul ma topp njaareem gi ma jëm. kon jullit ñi it war nañuy wattandiku ci seen biir di xeebaate ndax loolu bokku ci li ñu sëriñ bi digal. ñetteelu tomb bi te mooy bi ci mujj ci waxtaan wi ndax mel na ne waxtu waa ngi sori suti mooy nag bi sëriñ bi doxee nii ci mbokkoo gi jàngale ci yii mu ci jàngale yenn jeexit la am ci moom sëriñ bi ak ci njaboot gi nga xam ne moom ñoom la yar. bi ci njëkk mooy taxawaay bii mu amoon moo tax ba moom sëriñ bi mu mujjoon nekk delluwaay ci jullit ñëpp saa su ne bépp jafe-jafe bu ñu am ci àdduna seen xel ci ñi muy njëkk a dem sëriñ bi ci la bokk. xam ngeen bi mu nekkee Mursani mbirum maaya mooy suñu borom ni mu ànd ak jullit ñi inna allaha maa saabiriin nag yooyu noonu maa jooju noonu nu mu demee indi woon na ay coow foofa ba nee nañ sax ay bakkan rasul na ci diggante ay tarixa yu wuute. ñu dellu ci sëriñ bi mu wax leen ca lu leer loo xam ne tënk ba rek mooy ne ku xamut na suñ borom nekk ci xarasam ja ni mu àndeek nit ñi du mën a dugg ci sa xel. wax leen nag ñoom fañ ca war a yam jamono jooju lu métti métti mbir ma moom réglé woon na. am na yu gën a xóot sax yoo xam ne waxtu wee ko doon may nekkoon des na ci mën a gën a yaatal waaye bokk na ci it jeexit yi mu am mooy jullit ñi saa bu ñu amoon ay jafe-jafe dañ daan dellu ci moom. xam ngeen sëñ Lampañ Seck moom ma tuddoon sànq mook sëñ ma Jóob anam bi ñu nekkee Gabon te am ay jafe-jafe bind nañ ko leetar. gis naa leetar bi ñu ko bind di ko wax ne ko tubaab yi ñu indi fii dañoo tuumal nangam ak nangam ak nangam. bari sàkku ci moom téereb alxuraan ak yu mu leen bindal ci taalif ak ay laaji fiq yu ñu ko doon laaj sëriñ bi tontu leen ci loolu. kon loolu it xam gi ñu xam ci moom yërmande jim am ci jullit ñi moo leen yóbbee ba fuñ jàqee seen xel dem ci moom. xam ngeen Gabon googu bi mu fa nekkee am na ku ñuy wax Samori Touré nga xam ne Guinée la jóge xamante wut ak sëriñ bi te bi mu nekkee foofu yónnee woon na ci sëriñ mi ngi woon dëkk bu ñuy wax Njole sëriñ bi nekk fi ñuy wax Lambaréné sorewuñu woon lool yónnee woon na ci sëriñ bi di sàkku ci moom ne ko dafa bëgg bu fi jógee sëriñ bi taxawu ko ba bi mu faatoo moom Samori Touré sëriñ bee ko jullee te foofu lañ xamante te ma nga fa woon ak njabootam moo ne ay doomam yooyu ña nga fa woon waaye xam gum xam sëriñ bi mbaax gi ak njullite gi moo tax muy sàkku ci moom loolu. xam ngeen sëriñ bi mu nekkee gànnaar jullit ñi amoon nañu ay jafe-jafe lool ci wàllu sécurité waaye biñ jàqee dañoo dem ci moom wax ko ci la leen jox xasiid ak wakaana xaqan muy wakaana xaqan ji ñu xam wax leen ci wax yu yéeme yoo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko loolu di gën a fësal rek delluwaay bi nga xam ne doonoon na ko
ci mbooleem jullit ñëpp. waxoon naa sànq waa Mauritanie seen peste boobu bi mu leen sonalee te Cheikh Sidé yónnee ci sëriñ bi naka noonu bi mu sonalee fii jullit ñi te ñëpp jàq ci sëñ Bay Jaxate dem bàyyi ba mu julli ba noppi mu wax ak moom ci turu jullit ñëpp ne ko nag waxal ci yëf yi ñaanal sa borom mu teggil ñu ko ndax metti na. ginnaaw bi la ko wax ne ko ndaw la sax ñëwoon na Babacar waaye damaa newoon ci leneen lu ma leen doon fàggul loo xam ne moo ëpp solo ci yéen te mooy dama leen doon fàggul tawxiid seen diggante ak seen borom mooy ñu xam ne yii suñu borom moo koy tege te moo koy teggee saa bu ko tegee mu tege ñëpp bu ko tegee mu teggu ñëpp. loolu it yu mat di bàyyi xel la sëriñ bi naka jekk ci loolu la daan ma si nekk lu ma sa am lu ne da cay jàngale diine. waa Madina Munawwara ñëw googu ñëwoon ci moom bi ñu amee ay jafe-jafe donte bokkuñu ci tarixa bu ñu nekk dara loolu daa fësal lool taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci biir lislaam. xaalis boobu mu dimbulee woon xaalisu réew mi bi ñu ko naree dévaluer lépp ngir dimbulee ko askan wi loolu it daa fësal bu baax delluwaay gi nga xam ne nekkoon na ko moom sëriñ bi. loolu sëriñ Basiiru wax it ne kër sëriñ bi fa la ñépp daa daje jullit ñëpp ñi am tarixa ñi ko amut ñi bokk ci tarixa xaadiriya ñi bokk ci tarixa chaziliya ñi bokk ci tarixa tijaan yi ñëpp dañ fa daan daje ba ne tijaan yi dañ daan wasifa ci biir kër sëñ bi. loolu day fësal lool sëñ bi xajoo gi mu xajoo woon jullit ñi ba ñoom it ñu xam ko def ko muy seen delluwaay def ko muy seen waajur ci anam gépp. moo tax kenn ci suñ mbokki naar yi day mi ngi wax kër sëñ bi ni fa ñëpp daa daje daa jóge fu ne tasiru ilayhi nnaasu sharqan wa maghriba fa min rakibin bahran wa min rakibin barra wa min ash-shaami jaa'athu al-wufuud wa makkatin wa min taybatin jaa'at wa jaa'athu min misra wa jaa'athu min fasil jadidi wa gharbihi wa min tanjatin jaa'u wa min tunus al-khadra bayit yu bëree bëri la yoo xam ne da cay wax dëkk yi nga xam ne nit ñi daan nañ fa jóge daan nañ jóge Maroc daan nañ jóge Égypte daan nañ jóge fu ne di ñëw ci sëñ bi di jariñu ci moom ngir njariñ lu yaatu li nga xam ne mi ngi ci moom. moo tax Zunnun li di kenn ku nekkoon fii ci réew mi ku mën a way macha allah daan na ñëw ci kër sëriñ bi bokk ci tarixal xaadiriya tënkoon na ko ne yaa xillu kam zaara hada al baaba min malikin wa min wazirin wa min jinnin wa min malaki ne yow sama waay buntu ko sëñ bii day aka bëri ñu fi jaar nit ku baax yàgg na fee jaar borom domba tànk yàgg na fee jaar borom daraja yàgg na fee jaar malaaka yàgg nañ fee jaar jinne yàgg nañ fee ñëw wane rek ne kër sëriñ bi ñépp xetlikukaay lañ ko defoon. waaye bokk na ci it lim ko jural moom sëriñ bi mooy ñépp nanguloon nañ ko ñim jamonoonteel ñépp seeral nañ ko lu baax. waxoon naa sànq li ko alqaadi ma jaxate ka la wax tagg ko wax ci moom ne sëñ bi kat delluwaay la ci jullit ñépp làquwaay la ci ñoom wéeruwaay la ci ñoom saa bu ñu amee benn jafe-jafe ci seenub dund man jan malazan ma farran maw ilan wazara mawan lahum fi xululil buusi wal baasi saa bu ñu amee yenn jafe-jafe sëriñ bi seen delluwaay la woon. xam ngeen Cheikh Sidiya tagg na sëriñ bi ci nu ne waaye njariñ lim amal jullit ñi da ko ci fësal al cheikhu ahmadu niamatun awlaaha haadi al xalaa'iqa kullaha mawlaaha ne Cheikhul Xadim daal moom xéewal la gu suñ borom baaxe jaam ñi rek loolu rek la ñépp a ko bokk. wax feneen ne wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaa'ihi ne sëñ bi daal ñaari sikk yi laa xam ne bu dee am nay sikk moom la am mooy sax ci jaamu yàlla ak sax ci dimbale mbindeef yi bu dee loolu sikk la daal ñaar yooyu laa xam ci ay sikkam. kon loolu it day fësal ne jeexit la ci taxawaay bu am solo boobu mu amoon ci jullit ñi ba mujj ñu di ko gis bis ñu di ko xool bët boobu. Cheikh Saadu Abihi moom it bokk ci tarixa xaadir seere loolu noonu loolu sëriñ bi ne sëñ bi daal bayit wii waykat ba waxoon ci sëñ bi rek la jekk wala boog jekk na ci sëriñ bi muy xalafa zamanu la yaatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zamanu fa kafiri ne adduna day waatoon nga ne da nga indi waat ku mel ne Cheikhul Xadim mi maa ngi lay wax ne la na nga tuub sa ngiñ loolu te xam ne sëriñ bi ku mel ne moom ku mel ne Cheikh Ahmad Bamba mi mënatuta am ci kaw suuf te ki koy seereel lii kilifa diine la goo xam ne dafa ami taalibeem ne ci beneen tariixa bu bokk teg bi sëñ bi ne waaye dundal gi sëriñ bi dundal mbokk ak jullit gi moo tax ñëpp nangul ko mbaax gi nekkoon ci moom kon loolu it lu mat a roy la. waaye waxtu wee xam ne kon ñu mën cee gën a yaatal ñi nga xam ne sax bokkuñ ci biir diine l'islam ñu ci bari ci ñoom te amante woon ak sëriñ bi mujj nañ ko seereel mbaax kooku mu baax
ku mel ne Merlin nga xam ne bi ñuy yóbbu sëriñ bi ci géej gi rapport bi ñu liir ci 5 septembre kooku moo ko bind, moo nekkoon directeur des affaires politiques ci jamono jooju, taraloon lool ci mbirum sëñ bi ci ne faw sëñ bi dañ koy génn réew mi. bi sëñ bi ñibbisee moo nekkoon gouverneur général par intérim, moo yóbbu sëñ bi gànnaar tamit, moo signé décret bi yóbbu sëñ bi gànnaar. biñu demee ba 1921 dafa mujjoon nekk gouverneur général bu mag bi nekk ci Dakar, woolu sëñ bi ngan, sëñ bi dem fa. nettali na moom Merlin bi chauffeur bi la ko nettali, interprète bi la ko nettali, mu nettaliwaat ko ne bi Merlin dalalee sëñ bi ba mu génn daf koo wax, dafa tax ak moom ne ko day maaraabu bi Ahmadou Bamba mii laaj yi ma ko laaj ni mu xóote ak tontu yu wér te leer yi ma ci indil xamee naa ci ne nitu yàlla dëgg la. ne ko nag te neexut ba neexut waaye dañoo juumoon ci génne gi ñu ko génne woon réew mi. lii ki bindoon rapport bi génne sëñ bi mu mujj wax loolu ne neexut ba neexut waaye dañoo juumoon ci génne bi ñu ko génne woon réew mi waaye kii nitu yàlla dëgg la. am na keneen ku ñuy wax Antoine Le Selve, kooku Jurbel la nekkoon, dañ ko faa indiwoon ngir mu mission bi mu amoon mooy mu xool sëñ bi Ahmadou Bamba mii li muy dund lan la dëgg. sëñ Bachir nee na ngóor si dafa taraloon ci sëñ bi, léeg-léeg bu daa ñëw day bëgg a bett sëñ bi ba xam sëñ bi bu wéetee ci lu muy def. nee na am na bis boo xam bi muy ñëw sàkkee di da koy xotti di yàlla, ki mu am ku mu àndal mu koy daggal sàkkee di muy yàlla ngir bëgg a bett sëñ bi ba xam ci lu muy ne. nee na àggoon nañ ci def délégation ñi ci biir kër gi dem ci sëñ bi ne ko ñaanal yàlla mu jëlee fi kii mu dem feneen ndax sonal na la. nee na sëñ bi muuñ ne leen kii dañ maa xamal ne dafay ñëw ngir setal sama ber, loolu rek ko fi indi. nee na mu jaaxal leen ndax kii ni mu taree ba pare sëñ bi di wax loolu daal jaaxal na leen. waaye kañ lañ ko xam bi mu demee ba jeexal ba bind rapport bu mag bi nag di ko yónnee tubaab bi di leen wax nag li mu xam ci sëñ bi. ci biir rapport bi mi ngi ciy wax naan leen rapport bu gudd la, mi ngi ci internet bi, mi ngi ci téere suñu Omar ba boobu rahmatullahi alayhi, ne leen Cheikh Ahmadou Bamba mii li ne ci moom ci jikko yu rafet ak xol bu sell ak yéene lu baax ñëpp, ay noonam ak ay xaritam àgg na ci foo xam ne mbooleem ku ñuy wax ci nit ñu baax ñi buñ ko ci méngaleeg moom mu jiitu ko ci moom mii. ne leen fi mu àgg ci ragal yàlla it ak ni mu kawee lu yéeme la loo xam ne neexut a wax. daan ne li may wax daal mooy ñi gën a réer ci nit ñi gën dàq cee tooñ mooy ñi ko tuumaaloon ne dafa bëgg daray àdduna wala daray nguur ba tax ñu génne woon ko réew mi. lii mi ngi ci rapport boobu Le Selve bind, ku ci dem da nga ko ci fekk. Antoine Le Selve rapport boobu mu bind ku ci dem di nga ko ci fekk. lii ki koy seeral sëñ bi du sax ab jullit, ne sëñ bi lim yéene mbindee fi ci lu baax ci ñi nga xam ne ay xaritam lañ ak ay noonam ñoo ci yam lenn la leen yéene ñoom ñëpp. kon yooyu yëpp ma tudd ak yu ma tuddut day wane jeexit gi nga xam ne am na ko ci biir sëriñ bi. njaboot gii mu yaroon it noonu lañ ko ci daa royee. xam ngeen ku mel ne sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu ci wàllu relation ak jariñ nit ñi ci xam-xam anam gën ci àgg kawe na. relation yi amoon ak waa Mauritanie, ñenn ci ñoom mu jël seeni téere bindaat ko firi ko. relation yi mu amoon waa Mauritanie ba ci sax makkatal mukarrama ñenn ñi muy jariñante ñoom ci wàllu xam-xam. am na sax booy dem ci bataaxali Sëñ Mbàkke relation yi mu amoon tax na ba nit daana jógee fii di aji Màkka mu bindal ko procuration, bindal ko man Sëñ Mbàkke diw moom maa leen boole nangam. loolu di wane dundal gu mu doon dundal moom it uxuwa fillah gi nga xam ne ñi ngi ko royee ci sëriñ bi. ku mel ne maam Thierno Birahim noonu la daa jëriñee mbindee fi. gis ngeen atum 1935 wax nañ ne dañoo amoon jafe-jafe joxe jiwu ci réew mi. tubaab yi dem ci maam Thierno mu lebal leen 60 tonnes ñu séddale ko baykat yi ci réew mi. bi mbay mi jàllee wala bi ñu ko séddalee ba pare ñu ñëw ci moom ak seeni kayit nee nañ ñëw ne ko dañoo ñëwoon nag ngir tey ñu xool modalité de paiement bi, maanaam nuñ la koy fayee daal. mooy tekk diglu leen ñu wax ba pare mun leen kuy am ak a ñàkk mun leen yéen da ngeen di am ak a ñàkk te man kuy am ak a ñàkk mënuma ko lebal. man loola suñ borom laa ko lebaloon ba ma leen ko joxee suñ borom laa ko lebal ndax yéen da ngeen di am ak a ñàkk te man kuy am ak a ñàkk mënumaa leblanteeg moom. muy 60 tonnes yoo xam ne dañ ko séddale woon réew mi. loolu uxuwa fillah gi mu doon sàmm ne mënoon na ko joxe taalibeem wala mu jël loola joxaat ko ay taalibeem, waaye gëm ne jullit ñëpp a ciy jariñu, mu gëm ne war naa jariñ jullit ñëpp moo tax mu doxale noonu. ku mel ne maam Cheikh Anta di rakk ci sëriñ bi am na ay mbokk fii ci réew mi ñoo xam ne bokkuñ ci tarixal muridiyya
amoon ay jafe-jafe ci seen fañ dëkkoon ba lu am solo ci dëkk ba neexutu tudd waaye lu am solo ci dëkk ba ñu tay la ko ba nar ci am ay jafe-jafe maam Cheikh Anta fayal leen ko ne leen def naa ko ngir yàlla. loolu ñoom waa dëkk boobu ba léegi dañ koy nettali xëy na jërul àgg ci ay détails. am na beneen dëkk boo xam ne nawet bi metti woon na mu ñëw ca kay joxe lekk ka fay jaay ci bitig ba ne ko képp ku fi ñëw ci baykat yi ndax baykat yi ni ñu daan def mooy dañuy leb buñ bayee woon ak fay ne ko ku fi ñëw bindal lu mu laaj ci ceeb diw jox buñ bayee ba noppi danañ fay ku ci fayut man dinaa fay garanti jullit ñépp te ña fa ëppoon moom duñ ay murit loolu moom mooy li wér. yooyu yëpp di wane ne sëriñ bi taxawaay boobu mu amoon njaboot gi daanañ ko ci roy njaboot gi jaaroon nañ ci yoon te def nay jeexit buñ ñëwee ci biir murit gi jeexit yi mu ci def kenn xamul nu mu toll. damay bañ a yaatal ne waxtu wi ñu ma waxoon daanaka juróomi minute moo ci des ne kon moom sën na ci gën a yaatal bu baax a baax ci wax jeexit yi mu gën a defit ci biir jullit ñi rawatina ci biir murit gi moom. waaye ginnaaw waxtu bi sori na xam naa mënees na koo tënk foofu kon buñ doon tëj Sëñ Blaat mooy dañuy wax ne rek lii ñuy waxtaane tey muy al uxuwa fillah muy mbokkoo gi nga xam ne moo dox ci diggante jullit ñi mbir la moo xam ne mu am solo la. lislaam fu mu àggoon ëllëg lii bokkoon na ci la ko fa àggale kon lislaam lu mu yëkkatee ko woon démb tey jii mënut a yëkkati ko ci lu dul lool kon jot na sëkkit ñu bàyyiwaat xel ci ne lii ñu boole mooy mbokk ak diine gi faaw jullit bu ne sàmm ko faaw jullit bu ne sàmm ko te lépp loo xam da ko yàq mu wattandiku ñu wattandiku parparloo bi wattandiku boddikonte wattandiku xeebante bi ci suñu biir te xam ne ñun ñëpp ñu bokk lu ñu bëgg ku ne nag am na yoon mu jàpp ne moo gën a gaaw mu mën ko faa jaar kon kenn ku ne faaw mu ji ma sàmm mbokk gi te xam ne mooy lii dooleel lislaam mooy lii dooleel jullit ñëpp. fii bu ñu fi dellusee bu ñu ci bëggee roy waay sëriñ bi mat na sëkk te lim ci jëf waxtaane feeñee na ci yaakaar naa ne uxuwa fillah sëriñ bi lim ci tatbiq lim ci jëf moo gën a kawe fuuf lim ci tanzir lim ci pratiquer moo gën a yaatu lim ci théoriser ndax sëriñ bi léppam noonu la sëriñ bi li taxoon mag ñi topp ko mooy da leen a fopp ci lépp da leen a dàq jàng dàq leen a jaamu yàlla gën leen a ragal yàlla gën leen a lépp ñu topp ci ginnaaw kon loolu it jullit ñi rawatina ñi ne fii moom war nañu xam ne am nañu royuwaay bu ñu dellu ci anam jii ci mbir mii di mbokkoo gi nga xam ne moo war a am ci biir lislaam doy na ci rek li sëriñ bi wax ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat jullit ñëpp samay mbokk lañ góor ñi ak jigéen ñi àll googu noonu benn jullit génn ci kon jullit ñëpp it nañ leen xool bët boobu moo gën bokk na ci liñ ci jàngatee ci waxtaanu it ne jot na sëkkit ñu jël sëriñ bi wan ko àdduna bi ndax nit ñi mën nañ cee jariñu jot na sëkk ñu jël sëriñ bi wan ko àdduna bi ngir ñu mën cee jariñu wan ngi ñu leen koy wan nag ci ay anam yu wuute la mën nañ leen ko wan ci ay waxtaan waaye bi ci ëpp solo mooy ñu wan leen ko ci suñuy jëf wan leen ko ci jikko yi kenn ku nekk ci ñun gëm ne moom moo war a jàllale message sëriñ bi ci anam gii ci wàllu suluk mooy li Seydina Ali waxoon ne xaatabu naasa wa antum saamituun fexe leen ba nit ñi ngeen di wax ak ñoom te seen gémmiñ di ubbi ko mooy jëf leen ñuy gis kon loolu it taalibe bu ne war naa gëm ne moom ab ambassadeur la ci sëriñ bi ci fu mu ne ba ci biir këram gim ne war na faa nekkal sëriñ bi ba ñëpp di ci roy maanaam ci gàttal ku ne ci ñun war naa fexe ba ku ko gis xemmeem sëriñ bi ak waa këram ku jëflanteek moom gën a wormaal gën a wekk gën a fonk sëriñ bi ak waa këram loolu lu gàllu ci suñuy loos la ñun ñëpp bu ñu ko yëgee ak bu ñu ko yëgut kon maa ngi delluwaat di santaat bu baax daayiratu Muxaddamatul Xidma di ko tàmbalee ci suñu nijaay sëriñ Afia di leen ñaanal suñu borom kattanal leen te barkeel seen i yëngu te fay leen di leen sant bu baax ci tur yi taalibe Cheikhul Khadim ñëpp rafetlu nañ seen taxawaay ci nii ñu doxee ci ndigalul sëriñ bi fexe nañ ba jëfee ko ni ko sëriñ bi waxee ndax jotaay yi it ku fi miin a ñëw ku fi daa ñëw fi tey di nga xam ne ak soppiku am na bu wér-wér soppiku googu ko waral nag muy mbas mii di am yàlla na suñu borom dimbali ñu ci barkeb sëriñ bi ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teggil ko jullit ñi teggil ko adduna bi yëpp ba ñu delluwaat ci suñu sago yëpp ñu di ko def nañ ko daa defee loolu yomb na suñu borom yàlla ñu ko defal maa ngi yemale fii kon sama kàddu di jégalu bu baax a baax lépp loo xam ne rek jub na ci yéene ji weesu woon na loolu lépp loo xam ne demeewu ci noonu it suñu matadela rek ñoo ngi koy tuub di ko jégalu di tuubal yàlla di jégalu sëriñ bi di sant mbokk yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Mamor waxtaan wi am na solo lool liñ ci doon séentu yépp am nañ ci lu kawe njort lool. tomb bi day wane ne lu mat a waxtaane la rawatina nag ci jamono ji ñu toll nga xam ne islaam daa soxla ak bennoo bu baax rawatina nag jëmmal ko ci ak mbokk gi nga xam ne moom lañu yàlla boole muy mbokk diine gi. ndax ñi nga xam ne ñoo ñuy soog a jot rek xëy na ci waxtaan wi sëñ bi mel na ne dikk na ci ay ñeenti tomb yoo xam ne moom la jaarale waxtaan wi. muy bu njëkk bi mooy xeeti mbokkoo yi nga xam ne ñoom ñoo am mu leeral ne mbokk gi nga xam ne mooy mbokk doomu aadama muy nit ak nit waaye googu taxutoon a jug waxtaan wi xëy na ak mbokk gi nga xam ne mooy mbokkum askan nga xam ne mbokk deret lañ koy gën a xamee boobit xëy na taxutoon a jug waxtaan wi waaye mën nañ ko ciy dégg ci biir ndax bu fekkente ne nit ki da ngeen a bokk deret ba pare bokk islaam kon day mel ne mbokk googu mën nañ koo xoole foofu tamit. waaye ñetteelu xeetu mbokk gi mu gënoon di waxtaane nag mooy mbokk gi nga xam ne islaam moom lañu bokk muy yàlla te buy loo xam ne suñu borom moo ko digle ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee ci bu baax ci xadis ndax bam ne noonu la tàmbalee waxtaane mooy innamal mu'minuuna ixwa jullit yi ay mbokk rek lañ waaye yemu ci loola dane nag na ngeen yéwénal diggante seen mbokk googi kon loolu yi mu doon waxtaane tey ginnaaw ndigalul suñu borom la day wane ne kon daayira bi tomb bu mu tànnoon amoon na njariñ loolu te fenn na ci waxtaan wi. léegi noonu nag nan la ko sëriñ bi daan jëmbale nan la sëriñ bi daan def ndigalul yàlla loolu yi nga xam ne moom moo ko taxoon a ñëw ci kaw suuf te islaam loolu la woote te sëriñ bi boo digloo waxtaanu sëñ Mamour wi day wane ne li ko taxoon a jug daal ci kaw suuf dundam gépp moo nekkoon yeesal sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ko waxee woon lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu loolu la feeñal bu baax a baax loolu nag defu ko rek ci ay wax waaye da koo jëf ci giir lim fi nekk lépp te daan ci soññee bu baax a baax a baax kon loolu yi moo gënoon a nekk waxtaan yi ngir ñi nga xam ne dañuy soog a dab ak yooyu loolu yi nag sunu borom da cee soññee bu baax digle ko te it lëkkale ko comme ni mu ko waxee ne jullit yi ñoo ay mbokk waaye seytaane moom seenum noonu la ngeen ko jàppee ak noonu inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa kon ngir ñu mën a dundal mbokk googu yi dañuy fexe ba mucc ci pexe seytaane yi nga xam ne yenn saay dana gàllankoor loolu yi te it loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee na ci bu baax a baax muy dundal mbokk googu comme ni ko sëriñ Mamour waxee al muslimu aqul muslim wax na tam ne jullit yi nga xam ne ay jullit yi day mel ne ay benn tabax lañ dañoo jàppalikoo waxat tam ne jullit yi dañuy mel ne kat ci ak bëggante ak ñeewanto yi dañoo war a mel ne aw yaram bu fekkente ne benn cër rek da cee am lu koy metti cër yëpp ñoo koy yëgandoo kon loolu yi islaam da cee soññee bu baax kon war nañ cee bàyyi xel bu baax bañ na ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko jëmmal ni ko ma ko waxee ci sama njëlbeenu wax rek muy bañ gàddaayee dem Madina ku ne xam ne waa Ansaar ñoo fa dëkk te waa Madina am na ci ñoo xamante ni waa Makka di muhaajiru ne ñëw nañ foofu am na ñoo xam ne bàyyi nañ liñ amoon lépp seeni mbokk bàyyi nañ ko Makka ak yu nekk léegi ñu xam ne islaam xam ne kon li nga xam ne moo mën a taxawal diina ji moo ko mën a dëgëral muy ñu bennoo waaye jaarale ko ci ak mbokkoo goo xam ne mooy yëkkati baatub yàlla bu kawe boobu yi looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël muhaajirun bu ne mbokkale ko benn ansaar la ko kii mooy sa mbokk ci diine ba ñoom sax daanañ dem ba di ko jëmmal ba nga xam ne da ngay bàyyi xaaj sa alal ji jox sa mbokkum muhaajirun mi nga xam ne moo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole boobu moo def alquran naan wa yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa nga xam ne da nga koy bàyyee li nga xam ne yaa ko moomoon donte sax yaa ko gën a soxla waaye da nga ko bàyyee kon mbokk googu yi moom lañ doon waxtaane tey te mu nekk xéewalu suñu borom ginnaaw bi ñu ci soññee sëñ Mamour ubbee na ko fa asbaxtum bi nihmatihi ixwaana nga xam ne xéewal la goo xam ne suñu borom moo ñu ko indil kon moo tax mu mat a fonk bu baax te mat a waxtaane léegi nag mbokk googu lan moo koy dëgëral ak lan mooy ay cëslaayam ak yooyu moom la doon wax na ci juróom yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne
xëy na ko doon topp waxtaan wi da nga ci gën a am lu gën a yaatu muy dimbalante. ki nga xam ne da ngeen a bokk pas-pas bokk diine boo ko tanee da nga koy dimbalante rawatina nag ci jamono jii nga xam ne nit ñi soxla nañ dimbal lool ak ci jamonoy weeru koor gii te loolu Cheikh Mouhamadoul Mountakha soññee na ci bu baax a baax moom it mi ngi dundal loolu yi nga xam ne sëriñ bi jàngale ko woon na ko te islam soññee ci bu baax ndax suñu borom moo ne wa taawanu alal birri wat taqwa an taatadu wa taawanu alal birri wat taqwa wala taawanu alal ismi wal xudwaan nga xam ne loolu suñu borom wax na ko ci alquran sëriñ bi tam jëmmal na ko waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci la ñuy woo ñun ñëpp ngir ñu mën a dimbalante kon loolu bokk na ci liy dëgëral mbokku islam googu mooy ñu dimbalante ci anam gum mën di doon waaye it ak bëggante te yàlla rek tax comme ni nga ko junjee ci wax ji rek wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubxidil kaafira lil kufraani ngay bëgg sa mbokkub jullit te yàlla rek tax te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen gëmum du mat loolu ne dafa bëgg mbokkam ma li mu bëggal boppam te bëgg googee nag na ko yàlla rek lal waaye doone damaa bañ nit kat ndaxte lim nangam damaa bëgg nit kat ndax lim nangam déedéet da nga koy bëgg ngir gëm gi mu bëgg ngir gëm gi mu gëm yàlla waaye boo koy bañ da nga koy bañ ngir wedd gi mu wedd yàlla te loolu Cheikhul Khadim moom it daana ñaan yàlla xiir ko ci bëgg mboolem jullit yi te yàlla rek tax wa aghrina bi hubbihim li wajhika wa aghrihim bi hubbina fa nasluka loolu sëñ bi daana ko ñaan kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy dëgëral mbokk islam googu mooy nga bëgganteeg nit ki te yàlla rek tax waaye bokk na ci li muy dëgëral tamit wax na ko muy di laabirante ak diina ak nasiha looloo tax sëriñ bi moom kum mosaan a gis diina ñor la dana la bindal ci ay laabire yoo xam ne yii ci ay tomb la ko def yii ci ay way la ko def yii ci ay kii la ko def murid itam yàgg na ne na laabire ci lu mel noonu surtout nag ñuy fekk koo xam ne ab jullit la fu mu mën di nekk rek bul noonu ak moom wala taadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu loolu jullit yëpp la ko boole loolu tamit feeñ na ci waxtaan wi bu baax muy di laabirante suñu biir waaye nag di bëggante te yàlla tax te bañ a noonoo benn jullit rawatina nag bañ a parparloo muy loo xam ne lu mat a waxtaane la ndax jamono ji léegi seytaane mi ngi gën a xiir nit ñi ci lu mel noonu parparloo sëñ bi boo gisee li mu wóote bañ ko laajee kan mooy am murit wala yu mel noonu ba nga laajal nañ ko loo sos ak mi ngi mel waaye ba muy wax ku bokk ci murit mooy képp koo xam ne day wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah fépp fu ab jullit nekk nag bokk na ci yoonu murit kon amut kii murit la kii du murit kii la neen na waaye waroo cee noonu kenn waroo cee parparloo ak kenn loolu yi bokk na ci njàngaleem sëñ bi muy lu mat a taxaw lool te mat a bàyyi xel lool bokk na ci tamit li nga xam ne mënees na ko jëlee xëy na wala yokk ko ci lu mel noonu muy ay jullit dañoo war a dimbalante loolu bokk na ci lii dëgëral mbokk gi muy dimbalante sëriñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na untur axaaka zaliman aw masluman waaye untur googu moom moo ci gën mooy dee dimbale sa mbokkum jullit ndimbal loolu yi kon nañ koy bàyyi xel bu baax bokk na ci li nga xam ne mooy dëgëral mbokk gi sëriñ bi ni mu ko jàngalee ni ko sëñ Maam Mor waxee muy suturaalante sa mbokkum jullit da nga koy suturaal bépp ñaawteef boo xam ne gis nga ko ci moom na nga jéem a suturaal ko te bañ keneen di ko yëg ndax man satara musliman satarahu llahu yawmal xiyaama Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax sëriñ bi jàngale na ko nax jut wax na ci lu baree bari surtout nag ngay jéem a sàkku ay bi nit ñi léegi moom moo bari loolu laa tax tamit min huyubin naasi maa tastaru loolu sëñ bi wax na ko waaye léegi li fi réew mi toll wala fi àdduna bi toll mooy au lieu ngay suturaal sa mbokkum jullit ngir mën a defar ab deram waaye da ngay lu ñu te ay ñaawteefam di ko jéem a wane loolu sëñ bi da koo aaye woon te alquran nee na inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ñi nga xam ne dañuy bëgg di tasaare ay ñaawteef ci ñi nga xam ne ay jullit lañ dañoo gëm ñooñu mbugalum yàlla mu méttee métti dan na ci ñoom àdduna ak alaxira yàlla nañu ci yàlla musal kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax bépp information boo jot sa mbokkum jullit na nga ko suturaal te nga rafet njort ci moom bañ koo tasaare bañ koo feeñal kon loolu bokk na ci liy dëgëral ak mbokku jullit googu waaye bokk na ci liy dëgëral mbokku jullit googu mooy rafet njort ci ñoom rafet njort googu dana tax nga mën koo suturaal lépp loo dégg tamit boo gisee sa mbokkum jullit muy waxtaan wala muy tudd dara wala muy wax njàngaleem kenn ci ay kilifaam rafetal njort ci ne lu baax la ci jublu waaye jubluwu cee
suufeel geneen kilifa wala jubluwu ci loolu te loolu léegi yu bari la ci jamono ji ñu nekk kon rafet njort ci sa mbokkum jullit ak it yéene ko yiw loolu yi suñ Maam Mor ñëw na ci bu baax ci li nga xam ne day dëgëral mbokkuk islaam googu yi di mbokkuk jullit googu kon muy dimbalante bëggante te yàlla tax di suturaalante di rafet njort ci sa moroomu jullit ak di ko yéenew yiw waaye itam ma ciy sof rek ak di ko liggéeyal ndax sëriñ bi nga xam ne moom jëmmaloon islaam rek moo ko fi ñor doon na ñaan yàlla xiirtal ko ci liggéeyal jullit yi wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma yàlla nag ñu xiir ci ñuy liggéeyal jullit yi ba faww nag ak it nga leen may ay yërmande yu mel noonu loolu yi dana tax ki nga xam ne da nga koy dimbale di ko liggéeyal ci lu mu mën di doon kookaa mbokk gi dana dëgër bu baax a baax a baax ci seen diggante yéen ñaar waaye bokk na ci liy dëgëral mbokk googu itam muy mbokk diine googu yi mooy di ko ñaanal di ñaanal sa mbokkum jullit loolu lu baax la ndax loolu xëy na ci laay mujjee sax muy sëriñ bi ni mu daan jëmmale loolu yi ba jullit yi mu yéene leen aw yiw di leen laabire amul benn xaar ma yàlla ak benn jullit ci àdduna di leen wax na ngeen rafet njort ci moom ñëpp mu yemale leen bañ a jël kenn di ko teg ci kenn ku mën di doon ba di leen ñaanal loolu yi yaakaar naa bu ko ñëpp defee mbokku jullit ji dana dëgër bu baax te loolu mooy li nga xam ne moom lañu sunu borom subhaanahu wa taala digal ñu ko waaye xëy na ginnaaw bi mu noppee ci loolu indi na li nga xam ne moo mën a yàq ak mbokk googu yi wala mu mën koo gàkkal wala yu ni mel ba ca njëkk mooy di ci xeeb kenn xeebaate loolu sax mën naa ne rek sunu borom tënk na ko ci aaya ji nga xam ne moom moo tegu ci ba mu ne fa aslihu bayna axawaykum muy yaa ayyuhal lazina amanu laa yasxar qawmin min qawmin xasaa ay yakunu xayran minhum bul reeye wala ngay yëjji benn ci nit ñi rawatina nag ci jullit yi mën naa am kooku ngay def moom moo la gën a baax kon loolu bu ko def loolu yàlla wala talmisu anfusakum wax na ko ca wala nisaa'un min nisaa'in xasaa ay yakuna xayran minhun wala talmisu anfusakum wala tanabasu bil alqaabi bisal ismul fusuq ba'da al iman nga xam ne ci loolu aaya jooju daal lépp loo xamante ne rek mën naa gàkkal mbokk googu mi ngi ci biir waaye ba mu ca teg itam muy rafet njort gi ma doon wax muy moytu di ñaaw njort sa mbokkum jullit ndax inna ba'da zanni ismun waaye bul koy jéem a wut ab xibaar ci moom li suñ Mamor doon wax lépp mën nga koo résumé ci aaya jooju bu leen ci jëwante ak yu mel noonu loolu lépp mi ngi ci aaya jooju yi kon loolu yi day dëggal ne suñu borom sàmm mbokku diine googu ñor na ko bu baax a baax a baax ba tax muy wax nan lañ koy jëmbale nan lañ koy doxale te loolu la Serigne Touba radiyallahu anhu daan doxale bu baax waaye tamit xëy na bokk na ci li nga xam ne mën na koy yàq muy kiñaanante suñu biir kiñaanante loolu moom lim ko waxee rek ne innal xasuuda laa yasuud wala innal xasuuda lan yasuuda képp koo xam ne dafa kiñaan rek du nekk ab sang te sax ku kiñaan moom du dugg àjjana kon sa mbokkum jullit wala sa mbokk waroo koo iñaanal ci dara ndax loolu yi bokk na alxuraan boo demee xëy na mbokk boobu sax mbokk deret la gën a doon waaye ci kiñaanante moo taxoon diggante Qaabil ak Haabil ba Qaabil rey ko te loolu yàlla daa nangul nit ñi nangul ko moom nanguluñ ko rek looloo taxoon mu rey ko ba sunu borom wax ne moom kat bokk na ci ñi nga xam ne dañoo perte te loolu kiñaan rek moo ko waroon fa tawwaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin ba sunu borom ca la demee ba loola tax mu naan képp koo xam ne rey nga bakkan wala ngay yàq ci kaw suuf mel nga ne ku rey adduna bi te loolu lu ko war loon mooy iñaanante ci diggante ay bokk rek boo demee tamit ci suuratu Yuusuf sayyidina Yaqub ba yonente yàlla Yuusuf alayhi salaam géntee loolu dana ko woon laa taqsus ruxyaaka alaa ixwatika fa yakiidu laka kayda inna shaytaana lil insaani aduwwun mubiin muy bu ko nettali say mbokk sa gént ci ndax mën nañ laa pexeel ay pexe te pexe yooyu dem na ba ñu dugal ko ca teen baag ak yëpp yooyu ci xew te loolu lu ko waral mooy keñaanante ci diggante ay mbokk kon ki nga bokkal diine ki nga bokkal waroo keñaanante moom lépp loo xam ne yàlla jox na ko cirub kenn ci diine ji na nga ko yéene bu baax a baax a baax te bañ ko kiñaane waaye léegi yemuñ ci sax dañuy dem di jéem a yàq loolu ak di ci wax yoo xamante ni lu mën a ñàkk la kon loolu it mën nañ koo jàngate te loolu it xëy na sëñ bi agsi wu ci mais waaye sëriñ bi da ko jëmmal bu baax rawatina ñu àndoon ak moom muy mbokk yi ñu doonoon ci deret waaye nekk mbokki diine boo xoolee sëriñ Maam Mor Jaara moo ku baax ki damay faral di wax naan keñaan moom nekkul ci xolub sëriñ Maam Mor Jaara ndax ki nga xam ne xëy na yaa ko mag ci zahir wëlbatiku
nangul ko loolu yi ñoom dañoo joxe exemple bu am solo ci ne sa mbokkum jullit rawatina sa mbokk lépp lu mu am ci ay may da nga ko war a yéene sëriñ Moussa bi nga xamante ni mbooleem lu mu jur moom la ko jébbal yooyu yëpp dañ doon joxe exemple ni ay misaal yu wane ne kiñaanante ci diine amul benn njariñ lépp loo xam ne ab cër la bu yàlla jox kenn kon na nga ko yéene te loolu boo demee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokkam yi iñaan guñ ko iñaane woon moo tax ba loolu lor na Abu Lahab Abu Jahlin ak ñoom ñëpp ndax luñ ko doon wax suñu doom nga mënoo fee indi lu ñu xamut mënoo fee xam luñ xamut ak yu mel waaye ñi àndoon ak sëñ bi moom ñooñu deful woon loolu sëriñ bit ay rakkam kiñaan googu doxutoon seen diggante koo xam ne yéen a bokk baay nga wëlbati ko jox ko lépp di ko demal fu nekk di ko defal lu nekk mu gënal la sa bopp loolu tamit day wane ne ñun ñii dund war nañ cee jàngat ne kiñaanante ci sunu biir amul benn njariñ rawatina képp koo xam ne sa mbokkum jullit la wala sa mbokk la mu mën a doon loolu it ci dundal mbokk googu sëriñ bi sax li ko gënoon a ñor mooy mbokkum diine gi képp koo xam ne ñëw na ci moom jébbalu la daan jàppee koo xam ne ni boppam la lay jàppee mbooleem ñu ci bari ci ñi àndoon ak moom seeni doom moo leen taxawu ci alxuraan ñii bañ àggee ci lépp lu ñu war a def ci àdduna rek moo leen ko doon defal te seen biir kon day wane ne kiñaanante amuñ ci woon kon loolu it mën na cee bàyyi xel bu baax muy ñàkk kiñaanante googu nga xam ne jural na ñu bari ci ñi jiitu woon rawatina waa kër Sayyidina Aadama ak waa kër Sayyidina Yusufu loolu nga xam ne suñu borom mujj na leen ci mere jëppi leen ci bu baax waaye ku baax ki tam dundal na ne kat ak mbokk moom li nga xam ne da koy dundal rawatina mbokku diine gi kiñaan googu waru cee dox waxante lu ñaaw it waru cee am ak di xeebante comme ni mu ko junjee ci mbokk moom waxoon loolu kon daal loolu ay tomb la yoo xam ne yu am solo la ci mbokk gi nga xam ne war nañ koo dundal muy suñu diggante ak ñi nga xam ne bokkoon nañ diine te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ci ay mbir yoo xam ne sa mbokkum jullit àq la ci moom mu am ko bu fekkee dafa wopp na nga ko seeti loolu mën naa dundal ak mbokk bu baax waaye itam di ko nemmeeku te yàlla tax ñu mel ne doomi sëriñ bi ak sëriñ bi ci boppam daanañ faral di seetante seen mbokk yi nga xamante ni diine lañu bokk waaye ngir mën koo dundal ba mbokk googu yi du naax saay waaye yàlla suñu borom bi nga xamante ni da ko digle ñu mën a def ndigalam loolu kon di ko seeti bu baax waaye rawatina tamit bu fekkente ne dafa wéradi nga seeti ko ñaanal ko bu fekkente ne dafa génn àdduna nga gunge ko tamit loolu sëñ Maam Mor junj na ko sëriñ bi radiyallahu anhu ba fi sëriñ El Hadj Malick ak sëriñ Abdoulaye Niass bi ñu fi jógee dafa yebaloon ay kilifa ñu dem jaale leen siyaare leen loolu sëñ Mbàkke Bousso def na ci ay way yu am maanaa loolu day wane ne kon daana dundal loolu yi nga xam ne yàlla suñu borom moo ko santaane ci kaw suuf te mu nekk xéewal yoo xam ne daf ne dañu ko wàcce ngir ñu di ko sàmm bu baax te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit soññee woon ci baax joxe ci exemple yu baax kon ba léegi ci dundal googu yi fi may tëj rek ginnaaw ba ñu leeralee mbokk gi ñaata xeet la ba leeral tamit yan moo koy dëgëral ak yan moo koy yàq tamit ak yi nga xam ne buñ ko defee xëy na dana jëm kanam biñ ciy mujjee rek mooy ñaanal gi nga xam ne ab jullit da koo war a def mbokkum jullitam te loolu sëriñ bi joxe na ci exemple yu baree bare ba ci boo demee ci Matlabu Shifaa yi ca wasfi jamii al muslimina aajila summa qihim xawfan wa xusnan aajila loolu ñaanal na leen ñu wér kon ñi ngi ñaan ci barkeb ku baax ki mbooleem fu jullit nekk ci àdduna wala mbooleem fu ak nit nekk ci àdduna rek yàlla na ko yàlla may wér bu baax a baax ci barkeb ñaan googu yi nga xam ne sëriñ bi daan ñaanal jullit yi ñu nekk ci jàmm mission bépp wala ci kaw suuf lépp jullit yi nekk ci xéewal rek moom moo ko ñoroon mën naa ne avocat ci ñu baal ma ci baat boobu xëy na bu fekkee ni ma ko déggee mooy koo xam ne daal day layal jullit yi ngir ñu nekk ci jàmm ba tax mu leen di ñaanal wér-gu-yaram na nga leen musal na nga leen may jàmm na nga leen ñeewantu waaye wala tuwaaqishum bi kusri sanbihim bu leen jàppee bari bàkkaar yi nga xamante ni moom la ñuy def xam nga loolu ku yéenee nit jàmmee noonu yi yéenee mbokkum jullitam noonu yaakaar naa bu ko ñëpp defoon ci àdduna bi kon yàlla dana fi wàcce ay xéewal yu bari dem ne ba naan ko fa innahum wa in asawka ya ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad ba leen dogal am yéene ju rafet jooju naan ko bu fekkente ne sax dañ laa mooy ak càggante moo ko waral waaye bu fekkee dañ laa mooy itam bu leen jàppee mooy googu ndax kat yow musuñ laa bokkaale ak
kenn kenn wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li doffin yadharu ñaanal leen qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada kon ñaanal na ci jullit yi ñaanal ñu bare ba li ko sëñ Maam doon waxe wa axrina bi hubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrimi nga xam ne ñaari ñaan yooyu dafa daa mel ne daa wax bii daa di wax ne nañ ñu musal ci bee bi mu wax ne nañu ci yàlla xiir moo ñu bëgg bépp jullit waaye bi mu wax ne moom nañu ci yàlla musal moo ñu ayu bépp koo xamante ne du jullit nga xam ne kon loolu la ab jullit kon war a ñaan waaye waj'al jami'al muslimina turra lana axilla afanuk fa durra na nga def mboolem jullit yëpp daal ñu nekk ay xarit yi nga xamante ne ay mbokk yi nga xamante ne loolu bu ñu ko defee yàlla danañu fegal ay lor rawatina raw yi nga xam ne moo jóge ci saytaane waj'al jami'al mu'minina fi huda wal mu'minati summa afihim ghada maanaam matlabu shifaa yi boo ko doon jàngat daanaka day tënk solo su waxtaan wi muy ne sëriñ bi ni mu bëggee woon jullit yi ñu nekk ci jàmm waaye li mu leen daan yëmu ci mu doon ko ñaanal ba di leen waxal ñu bare nga xam ne mission bi nga xam ne moom la ko suñu borom joxoon ci kaw suuf ci noonu la ko doon dundal ci wàllu mbokk googu ak di ko dundal waj'al jami'a ihwati wa nasabi fii rahmatin yow masjidadin nasabi muy dem na ba leen ñaanal mbooleem ñu mu bokkal diine ak ñu mu bokkal askan yàlla wàccee yërmaane ci ñoom ca bis bi nga xam ne mooy bisub yowmal xiyaam di bisub tartar boobu kon daal waxtaan wi leer na lool fa maasa ba'dal haqqi illa dalal xëy na liñ ci doon jublu rek mooy nit ñi xam ne kon islam bi benn la nit ñëpp ci biir ñu nga xam ne ñoo ko séq dañ ko war a dundal ci dimbalante ci bëggante fonkante jàppalante bañ a parparloo bañ a noonoo bañ a kiñaanante bañ a def dara bu ko defee xéewal yooyu yi nga xam ne suñu borom wax na ne moo nekk ci mbokkoo gi te sëriñ bi daan ko jëmmal bu baax a baax kon yàlla danañ ci defal xéewal bu baax kon di ñaan rek li suñ bi naan waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanaasuhin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin kon loolu yàlla nañu ko yàlla defal bu baax a baax te defal ko mboolem jullit yëpp kon sëriñ Maam Mor waxtaan wi am na solo lool ñu ngi dee ñaanal yàlla mu yokk xam-xam bi bu baax te barkeel ko te mboolem niñ fi wax sëriñ bi fay la ci aw yiw lool te boole ñu ko di jox dig daje rek ñi nga xam ne ñoo ñuy baaxoo topp ci àdduna bi di sant mboolem jumtukaayu xarala yi nga xam ne ci la waxtaan yi jaare ni suba tamit daayira bi dañuy indiwaat beneen tomb bu am solo muy saraxe ak saraxe solo si nga xam ne am na ko ak yan cëslaay la am ak ci yan sukkandikukaay lay am ak yu mel noonu ñu di ko jox borom xam-xam bu mag buñ naan Serigne Mbacke dem moo ñu ko war a defal incha allah suba ci 17h30 fii nii ci barab bi ak mboolem xeetu jumtukaayu xarala yi nga xam ne ci ngeen ko baaxoo ànd ak ñun. ñu leen di fàttali ne tamit ni ko jamono laajee rek nga xam ne daje beeg yu ni mel xëy na yàlla noonu la ko dogale waaye fatwa yi nga xam ne day am it mën ngeen a wéy di yónnee seen i laaj jaarale ko ci WhatsApp bi ci numéro yii muy 78 295 24 77 wala 77 678 57 66 wala 77 685 17 55 kon ñetti numéro yooyu xëy na dana affiché ci poster yi nga affiche yi nga xam ne moom la ñuy defar bu ko defee ku ci yónnee sab laaj rek incha allah dana jàll ci fatwa yi di ñëw kon ñi ngi jox dig daje mbokk yëpp suba ak jàmm incha allah di ñaan yàlla mu xiirtal nu ci dundal mbokk rawatina mbokku diine gi comme ni ko sëriñ bi daan dimbalee di ñaan yàlla nangu ñu sunuy koor ak sunuy jaamu yàlla waxfir lana wa aafina bi aafiya takunu fi daarayni gayra aafiya wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu